Sidiganjiri Demato juro mu nané fa ay dom mu di ki xamné moy Cody Moufama mu bëggé wat ciarat contané ñi nga xamné ñu ngi contané la dum du monde Cody Moufama ma ngi lay ciar suma ré ma ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa waccu way di nuyu téléspectateur la dum du monde ñi nga xamné ñu ngi sétane ci bëpp plateforme bo xamné ñu ngi fay def instant bi di len bëggé di len contané di len wax ñu ngi ci benen numéro sortie spécial bo la ci rat en route vers fila di wajjal la fila bi ngeen xamné ci kanam tuddi di ngeen gis né fi ñu ñëw fan la ndax ki ñu fi ñu ñëw ki ñu jakkar lool ni ngeen koy gis dina len wax fi fan la tay inshallah ci kanam tuti lay doon suma re ñu bay suñu mbokk mi mu nuyo ñu xam fi ñu dal tay ay ci gaay neena len mu ngi nonu ya jamais 203 neena len sa suné utile agréable moy li nga xamné mom la la du monde di croné di ko innover sa suné way nak neena len dañu ñew nak ci bergerie de multidimension bergerie bo xamné ni neena len buñu waxtané ba ci kanam tuti di ngeen xamné bergerie bi ñu ñew tay benen dimension lay élevé way nak gaay néna len bu len xous bu len sori est ce que c'est vous sur la dume du monde parce que néna len quand c'est important c'est sur la dume du monde motax tay nak ñu andil len benen numéro ci benen bergerie waye nak ci birte ngej lañu nek waye nak gaay ba bayyi ki nga xamne mom lañu setti mu nuyu ñi nga xamne ñom ñoy suñu ay téléspectateurs ak suñu ay internet via li nga xamne modi suñu ay plateforme ci la dume du monde ay ci kodi ñu bayyi suñu kilifa ko xamne tay mom lañu setti mu di borom bergerie bi nga xamne mom moy bergerie ndumbelan tour wex yoyep xamna après yak kodi di ngeen ci mbeukenté parce que ndumbelan tour bobu ça sonne bien à l'oreille te il faut que inshallah ñu waxtane ko ñu bayyi la nga nuyu ñi nga xamne ñu ngi sétane la dume du monde mais jerejeuf wa la dume du monde d'abord ñu ngi leen di nuyu yeen ñëpp di lay fay di contane trop ci di ngeen ñëw fi wuy sunu si ñu ngi nuyu wa plateforme bépp bu ngeen nekk di fasiyene waxtaan ak yeen si sunu bergerie bi nga xam ne mu ngi rufisque cité Sonacos di xaar seeni question contane leen lool fasiyene nag débattre ak yeen quand même si bergerie bi si finu jëm finu tollu tout et tout voilà merci modi ki nga xamne mom modi mom lañu set ci modi ki nga xamne mom modi monsieur Omar diko xamne ni vraiment gis ngeen ko ci dalam ci li nga xamne moy tayam ci li nga xamne tay ji mom modi ni muy doxale dang kay deglu rek nga xamne ñu ngi wax ak nit ko xamne ku dal ko xamne ni vraiment élevage mu ngi ci di liggé bu am am solo ñu ñew nak ci bergerie bo xamne ni gis nañu ne tay bo fi ñewé li nga xamne bergerie bo xamne tay lañ ko commencé bëgg ñu xam élevage depuis kañ nga ci nek ba tay mu tollu fi mu toll ni waaw élevage mom fi ñu fi ñew en 2018 en 2018 yagoon na nak doon élevé élevé avant ñu dem ci ladum ñu ngi doon élevé tout le temps comme tout bon sénégalais ay xar yu ordinaire bon comme dama am ay xalé yo xamné tout le temps ñoo doon nek ma mag leen ci âge trop mais ñu bëgg xar tout le temps dañ doon nek sama kër fele ci étage bi nek fa di élevé xar xar ordinaire quoi ba vraiment boyé nak bi engouement wu ladum dugulen ñu wowama réunion ni ma grand dal bëggona nga jappalenu wutul na ay xar yu ëpp niveau yo xamné ay ladum pur sang la ñu tambalé comme mu nekk ay boy yo xamné bëgg liggéey bon man ni pourquoi pas parce que pour man xalé bu am ambition bëgg liggéey bëgg xar surtout man ni nañ def ben palier supérieur sur lo ñu commencé dugu quand même ci la dum mais avant ngeen dugu ci la dum comme ni nga waxé nonou tay dugu bi bëgg nañu aussi ci ñu xoss ci nan ngeen ci duggé bi ngeen di dugu fan ban porte ngeen jaar xamna na ko di fofu Cody Boulis jappé xamna na ci karam parce que man grand bi sama grand la sama xarit la motax des fois non Cody xam lu may def ba am bay ko Cody ci karam tuti ma ñew ñu waxtaanal parce que aussi sama xarit la te bëgguma ko tanté te doom yaangi feulé te bu ma ko tanté dama xalat doom yi naan bayal suñu papa amul problème mais dugu bi bëgg nañ nga wax ñu dugu bi non nan nga duggé ci bir la dum nan la duggé ci bir la dum comme ni ma def xam nga xar mom dang ci nek donc la dum yi ku ne xamna ne moy mensuration yi dayo yi bokul ak xaru ordinaire
Donc on a réfléchi, ñu xol comme amna ñu bara nak ño xamné xamna yag na nek ci ladum tel que Abdou Gueye doyen Abdou Gueye bu Adel doyen Abdou Gueye Adel waaw mo koy nuyu au passage dika souhaiter sa bon rétablissement mo ñu jëk wurtal ben femelle Abdou Gueye waaw conseiller nous tamit ñu dugg ci femelle mais mal en tant que tel Lamine Sarr nga xamné monto c'est mon jeune frère manké nuyu diko jallé gorom bobu genn atna mota waxumako émission bi mon wutal nak quand même un vrai mal géniteur ñu tuddé ko sax mom touram lamène vraiment nga wax lu doy wa vraiment géniteur waaw géniteur parce que c'était pour la première fois ñun ñi nga xamné dugun won ci ladam ñu am xar yo xamné yoy dayo voilà voilà mu nek nak gis nga ni mu tambalé waxtaan bi ci li nga xamné mom ci la duggé ak fi mu jaar xamna né nak fi mu jaar ba fi mu yexé parce que né waxna ma ni mu def ba am mais amna lo xamné avant ngay dugg des fois muy jaar muy dal yenn ñenn ñi fofu damay bëgg bayyi code yi mu waxtaan ci ak mom mu wax ñu bi mu jaar ci buntu bi da tepp wala dafa ñew ñu ubbil ko buntu bi wala lool yëpp bëgg na dal code yi nga dem ci ak mom ma bayyi code yi wa soumaré machallah vraiment introduction bi amna solo historique bi tamit boko déggé risna vraiment di nek ak ay jeune di yar ay xaru simple vraiment ambuma ladum bi ñew ñu gis ko vraiment ñew na la père vraiment bëgg na nga dugg ci xar yi nga xamné dañ leen améliorer nga am gëm gëm xamné tamit vraiment investissement la lourd na lourul mais gis nga né ñi nga wara défal ak ñi la ci accompagner and nañ ci bëgg bo xamné vraiment ba tay ñibé nga ci investir ba tay nga jël fi nga xamné tok nañ fi muy terrain bo xamné ma won nga ko def lenen mais dang ko jël def ko bergerie tek fi ndaw yi ñuy liggéey ñu bëgg xam ci accompagnement bobu nonu ndax yena say amna ño xamné lonko ngeen dugg ci outil xarbi mais après niñ la lonko wé danaka intérêt lañ ci jiron bu amo ci lula neex nga gennat série bobu duggal ci lenen ndax manam genre dormatu nga xamné lance essai nga mais relancer wu wat nga ah grand Omar doyen amul nak ci ladum di monde la non daluma daluma parce que wa jeune duma gis jamais ni dan ma door wala truc xam nga loy dugg defan dang ci dugg ak sa staff déjà staff deug ak sa TA yu bakel n'est-ce pas ma nga dugg nak tu peux commettre des erreurs wala bo nga dugg comme tout débutant nga tambalé ci niveau bo xamné kawé wul trop ça peut se comprendre quoi c'est vrai bini dugg ci quand même ci niveau bi xawul won kawé même pour changer sonu yenen xari yene dama jël rek boy bi nek bon yobul sa kër ñu dal di duggat ci benen palier bu supérieur mais quand même vraiment door marto ak yoyu je positif non jaaruma ci dama voilà non jaaruma ci parce que ñima jot xamantel c'est des gars très sérieux ñu bien xam nga limu wax gis na xar proposer lako pour man bu fekke yow ya dem jël engagement parce que en général man du man may recruter ya régulé deug la man xar limay recruter moy je leur dis bergerie moy recruter xar yi nga xamné yéna xam sen cheminement mais man suma gisé xar bi nga xamné man la neex parce que pour man passion la d'abord deug la suma gisé xar bo xamné amna feelingam deug la dama len di wax sen yon neeku ci man mako jënd deug la dama am ci feelam du xaru bergerie bi bu la neexé deug la n'est-ce pas donc biné doga tambalé on a eu des conseils ñu dem jëndé deug la mais ya ma gëna xam élevage bi vitesse yi muy dawé gaaw na gaaw bo xamné bo taxawé di nelaw wala nga yéxantu donc gaay il te dépasse très rapidement mais doyen ni nga ñëwé ci élevage yagul nga commencé ñëw élevage bi numu yaato numu bëré ténor ñu commencé la bay xel mais doyen mbapoto payage bi nga jaar ci sa doole mayu la fi nga ag tay man nañ wax lolu yow ci ñi doole may nga ag fi sawjé nga non mais doyen kañ nga duggu ci élevage 2018 ak légui je pense que am ñu fi nek ay jeune temps am ñu fi nek 2000 ba légui man ñu tek ben pa mais yow en 2018 nga commencé nek ci projecteur yi est ce que du sa doole doyen non du doole bi parce que xam nga doole bi mom mais mu ngi ci hein waaw mais ku xam niveau bi bu gëna jog financièrement tam mu xawa gëna jog ça c'est une évidence quoi deug la mais quand même ramper nan on a eu nak la chance dajé comme li ma lay wax Lamine Sarr dajek Djibi Gueye dajek son frère Bastiouray deug la porte de passage deug la kay nuyu de passage deug la voilà ñoñu par exemple très rapidement boy dem sax ci seen bergerie mëno di dem kër Djibi Gueye wala kër Lamine Sarr
di konné taxaw fi ngay taxaw deug la xam nga lim wax deug la donc on est allé juste nak biné xawa décollé effectivement ben doomu picasso lañu jël deug la tuddé ko djibigué mon ko ñu tuddé ko dg la xam na né bobu mom on a fait benen recrutement de niveau supérieur pour te dire que tamit du affaire saoudien bo xolé doomu sey doomu dg yoy ñoo fi nek ñoo fi nek ñom nga amélioré voilà bon c'est vrai biné indil nak agne ben jënd bi waral sax xéna tay presse chow ndumbelan j'avoue que biñ koy jënd il avait pas 3 mois donc mais no ko jëndé manam dang ko jëndé ci turu ku yagg ci cham wala dang ko jëndé ci panay wala yeg bi nga bëgg wax ni mom nga ko jëndé no bi nak jëndé moko ci yeg bi cheikh moko jëk trouvé cheikh yalla dafa def mu yagg top bergerie cheikh tidiane bay amul foar buñ dem té néwuma grand ñu jënd xar bi deug la mais comme mom il est plus connaisseur que man deug la ñuy dem mais bobu biñu jënd xar bi dafa ñëw ci foar nek am fa 19 jours ñu gën mu ma grand fo ñu dem visiter que cheikh tidiane xamna ni amna ben fièvre mak en général suma génné suma gisé xar suma né ma jëndal damay plonger da ngay plonger deug la ñu dem mom il a amna flair bobu yalla may nak ko mu gis xar bu gisé xar 2 mois 3 mën ma ci boy ki grand mëna dem ñu tombé ak son benen xarit bo xamné aussi connaisseur la en mouton ñom ñaar ñofa nek ñu dem bi ni waxtana cheikh tidiane bay ils ont très vite ciblé mboté bi deug la à 3 mois même pas 3 mois même pas bon cheikh tamit nek ku bax ñu échanger mënu ñaar ay cheikh lan ban ngeen ci jël ñom ñoo tan ñom ñoo tan CTM waaw après ci la lan cheikh wan nak pedigree bi mais ci dayo xar bi ci filu ngu xar bi motax ñu dugoon ci voilà donc non la dal non la demé waaw non la demé du on n'est pas encore saoudien parce que saoudien waaw ñu ngi yek tuti nak mais bon voilà on est toujours sénégalais di dajé gaay di gor gorlu waaw yeen say ñu jënd nak yu xawa waaw comme nima ko waxé wax na ko mbay gissé que may nuyu bu baaxa baax dañ ni won dama niko mbay ñun bi fi ñum sum di ñëw avant CTM di ñëw foar deug la bëgg nañ marqué tout rek sunu pierre ci élevage rifes deug la bon ñu dem wuti nak quand même ay jeune parce que fa nga tambalé ci lu ndaw deug la moy dem jëndi doomu bour quand il doomu bour mu dafa juddu tay ñu jënd ko tay doomu bour salum waaw dafa juddu tay ñu jënd ko le lendemain jënd ko lendemain bi jour biñ koy jënd waxala bi metti lool nak bobu mom xawna tang waxala bi metti bour dafa xewon no bour dafa xewon waxala bi metti juste ñu wax na ni ñu jox nu résultat fila de fila ba wala ret bu wa keur massaré ñu ni alhamad magam bi mu bokal nday ak baye mo fa jël meilleur espoir n'est-ce pas ñu lolo dag waxtaan ngeen gëna ñëmé non dafa dañ jël résultat bi mané cheikh nan fay nañ valider lañ ñu valider ñëw deugul donc c'est presque en même temps lañ jënd doomu bour salom bi doomu choro bi doomu boyzal en même temps période bobu tam lañ dënd doomu as de pique waaw xam nga on dira que c'est très désordonné wala mais dañ ni rek doy li nga wax ni li nga wax ni yéme ni dé ci coup débuté cham ciblé 3 presque dëñ ma la leen mëna tuddé mom nga leen amé parce que dafa guñ won sen preuve nga ñëmé ci def sa xaaliss est-ce que lolu tamit du risque non gissewuma ko won risque parce que dama amone doomu Picasso bu fa commencé de production deug la mané doomu Picasso bu paré rek yi dañuy dal ñëw taxaw xam nga limu wax non lañ ko gissé dañu won rek amul xaar ko le temps que doomu Picasso bi di terminer pas terminer ligueyam sax yemu produire ñu ñor yenen jeune mali fekk ni dinañ jox ñu dem ni doon li nga rangalé doomu as de pique CTM mi doomu Cheikh Tidiane Mbaye bi manam ni ngi len rangalé est-ce que elad gën ko elad ji won ci ay teñ gën lu won ni nga liggé ni nga rista xar yoy bo len di jënd xaliss nga ci def waaw jamono yoy xaliss nga ci def est-ce que ak staff orienté won le parce que amone nga mal orienté won le ci famille gëna yaato agnel yi gënul won nga risqué
3 mois yoy man len fi tek parce que instant ya nga 3 mois yo xamna ay xalé lañ ku ne wara liggéey j'ai lol moy orientation bergerie comme voilà c'est plan de carrière bi la non lol moy orientation bergerie bi mais comme je te dis wow. man damay dem ak sama feeling ce feeling la djel cheikh man dama ko wax ni que man damay rêver sax am bergerie bo xamne ben femelle du fa ne ay mal yu rafet ak fay ne mais lolou yeme ne do way non la djel dañuy discuter tout le temps donc man mal mom ñam fi ñum boy yi nak bu ne ñu wuti yenen agnel et tout ñu dem comme d'ailleurs lolou moy sax biu émission yi ak visite et tout bo ñu tu ya quelque proposition mais buñ ubbe tam di nga xamne waaw ñaku ñu fi ay ñakunu len woutal ay soxna deugul non pas qui se mais ñak ñu ngi ci ligne bob woutal na len quand même ay soxna yoon nañ ma sha Allah sa kamar ma sha Allah nga yag ci wéro blas ndax bi nga nekké tamit ci local yi dañ nga dem ci foire yi xam ambuma ladum bi wala biñ ci duggé ni nga commencé suivre élevage bi dugg ci groupe bi wala auparavant ya ngi don deñ kumpa dana dem par exemple Adel Lamine Sarr quand bi mu nekk ci activité et tout agnel Adel yeb dañ ma nan jox sa carte 7e ma jox sa participation dem ci foire au mon xar mais dama je visiter les boxe et tout xar mom fu mu nekk dama foye dam fay dem di xol parce que man quand même dama bëgg xar machallah mu ngi nonu ngeen deug vraiment historique bo xamne vraiment historique bu riche la bu bergerie numbelane nek fi ci teungej nga xamne vraiment doyen cheikh omar moko géré ak ki nga xamne moy cheikh ñu gëna yaatal waxtaan bi rek ci li nga xamne moy ladum di monde di nuyu wat téléspectateur yi nga xamne ñu ngi suivre ladum di monde sumaré ci plateforme yi nga xamne ñu fay daw yépp ñu bëgg nak cheikh seigne omar nga ñëwul ñu ci plan bergerie bi manam plan d'action bi bergerie tay bo ñu doon wax plan d'action lan nga bëgg def ci élevage luy sa plan d'action non xam nga élevage mom amul fin donc mais amna objectif amna lo ci bëgg amna objectif mais ko ci ni pour plaisir absolument bon plaisir mom amna ji bu baax sax plaisir parce que bu doon plaisir mom da ngay bay baye nañ bu yag moi je rejoins ce que Aboukane est en train de dire waaw ladum bi vente bi stagne na à la limite dafa saturé waaw surtout à rugus bon donc objectif amna pour xalé yi fay liggé parce que fay liggé on a une personne qu'on paye chaque mois qu'on n'attend même pas mom la waaw xam nga lolu déjà bergerie produire rek baña produire et tout xalé bu bëgg liggéey man dama lay daanal xalé bu am jom bëgg liggéey baye ba malay fay sama salaire di ci dess mais je le fais n'est-ce pas donc plan au bergerie bi moy di développer production bi développer niveau bi am vente aussi xalé yi tamit di ci sen bop mais sincèrement plaisir bi mom dans fim na ni on est dans le ce plaisir quand même ah ce plaisir mon amna objectif nak développer parce que yi ngay dégg sax ci sen groupe gaay ñu ngi ci élevage bu kawé bu intense bu kawé bo xamné yaatuna ñun tamit comme 5 ans rek lañ am on met nank escalier par escalier te bëgguma dara première catégorie agneau c'est bon nga ñeu jël jambar la waaw nga ñeu jël ko dañuy sante yalla paré li gëna graw moy ni gis nga ñu ko bokkalon deugul ay nanan ay bergerie mak ño xamné ni depuis ay 99 98 ñu ci élevage yi mënañu ko am ñeu ñëru ñëpp ci kaw door ci suuf mu ngi non do wa am ko taxaw na deug na luma gëjë dégg woy mo gis na fa taxaw non taxaw nañ ci podium bi budé objectif pour objectif maintenir niveau bi sinon plus parce que yene kay wax élevage mom daanu dajul souf waaw évolution rek lañ ci soxla moy chaque jour ñu yok mensuration chaque jour ñu yok poids chaque jour ñu yok dayo chaque jour ñu yok rafetaye c'est lool lañi dox bëgg nañ comme man tamit lool mom sama mbeubat la gaay bala ñoo joggé Dakar di romb di teungéj di dem Thiès ñu jaar fi jënd bo wa ties xeyna di lambalé yogguun fa nak mais té ngay tous les grands champions sont là deugul xam li mo wax té lolu précurseur yi
gënëw ñu ci ñeneen ñu dul ñom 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 bay gëssé non ñun mo fim doon li mom kenn mënu sé gënë non ñun on est début dem ay tenor yene réra ndo sax ñu jitu dé won tenor boko force la wa ñu ngone deuxième terrain deuxième terrain ñu ngone deuxième terrain hein dang kay wax terrain nga jëru fi wax non xama fofu la réré non mais dañ fa réré mais non du publicité non publicité mo non xam nga juste ci élevage bi parce que deuxième terrain nga. Je l'ai dit l'autre jour, bien à ma cœur. Deux estérangas, d'un autre, il faut voir. Non, mais venir implanter une boulangerie. Bijoux. Pâtisserie. Restaurant. Le raffet, le bar. Le zone, il faut. Donc, nous ne voulons pas. Deux estérangas, donc nous devons faire des. On ne cessera jamais de les remercier. Mon propriétaire, je suis là. Mais comme c'est un comme éleveur, là, mais éleveur, même si les poules sont là, nous devons encore noblesse ou élevage. Mais il y a un truc qui est grave. Est-ce que c'est ce que nous visons l'éleveur de l'éleveur? L'humbir est serre, je vais le gérer. Ndax tan ay rumeur yoy deug ngako mono yor auto 50 millions di voyal wan essence nenañ éleveur yi manam moro len joytu dundugu ser da ay xaru millions ngeen yo mais lolou manam analyse bobu yow noko questioner wa pan ma nga deg nit ñi dox mais ku jambatul dundu xari xawma lan ngay jambat dundu xari nit ñi dañ ko wara jambat li ngeen di wax 50 millions ñata nit lañuy wax ay millionnaire ci élevage bi deug la hein day fofu la doon bëgg dem quoi c'est à dire dama yaakarne élite bobu sax war nañ commencer di seug quoi wala que ñuy tenn tout le temps parce que sinon espace ki bi day niveau bi day s'orienter parce que amna de nouveaux de jeunes éleveurs deug la yo xamné gaay ñoo dañ wara xëc yobul leen deug la lol nak ma ci say wax gaay ñoo leen mais dama bëgg dégg ñun ñoo leen wara yobul parce que fim do ci ñoo ñu nga bok non man bon yow yama yobul fo man yeggaguma fa hein man bon yeggaguma fa am nañ ay xalaat nak xalaat mom deug la ci business si noy gérer bergerie bi noy gérer sa stock ce truc deug la ñu ngi ci réfléchir ñu am nañ ci ay xalaat deug la lool lay wax ko xam nga tay bu élève bu né par exemple ngogno mu ngi jar 10000 mën na ni éleveur mag bi à la limite xeyna yegu ko parce que il s'était préparé en conséquence deug la mais ki nga xamné il n'a pas les moyens d'acheter 10 sacs wala 100 sacs koku lañ wara baye xel fofu lay waxé quoi que gaay di ñu gën a association ak yooyu ñu gën a réfléchir par rapport à ces choses là quoi. Réflexion comment maanaam yow tey boo si amul idée nga ne dama leen koy jox lu leen di wax dama waaw pour man association yi dèjà yel micro bi tuuti association yi hormis foire yi njëriñ bi foofu la war a nekk que les gens non bon gan la nak mënugo mu wax lu bare quoi je positive tout le temps ci foire wa dañu waxtan xam nga foire bax na bo sété déjà foire toujours dañuy wax ni xeyna sax ñi xawa am tuti moyen ñoy dem parce que bu ne ben box 100000 ak lepp li accompagner foire bi préparer foire bi donc am na ño xam bu amul moyen duñ dem deug la te bergen du melal la ci tengej di fi liggey bu mu ci ayib mais Omar amna ci quelques réactions avant tout nak dama lay laaj ben question ba paré tay deng ben polémique bu metti bu am ci élevage bi muy lan polémique bi nga mom lu dramé waxna dafa na jëm nga ko deglu ban no gisé lu dramé wax ak ñi nga xam tay anduñu ci waaw ak ñi nga xam tay and nañ ci nan nga gisé dal wa man de suma don wax rek ci limu drame wax waaw polémique dañ bëgg ñi sétan ñu xam ko waaw polémique c'est à dire que tay dafa am ben vidéo bo xamné mi ngi don circuler ci internet bi fan yépp drame dañ ko ci à travers biñ défé 2S bi lancement Fira bi dafa am ben chaîne télévision de la place bu ko interviewé laaj ko tay ci problème élevage bi mu def ci wax ci ni élevage bi mom limuy ñaan yalla li ci ëpp importance da wax da fay ñaan yalla da fay ñaan gouvernement bi
lu jëm ci walu vaccin yi ñu jappalé ci éleveur yi parce que xari seen biir yaangi daw bari nañ ci choono benen bi aussi aliment bi repasse bi 12,000 lay jar la sac buñ ci joggé tamit ngogn mi mi ngi jar 10,000 muy ñaan yalla état bi jog ci wax ci mais am na ñoo xamne dañ ko gissé benen côté ni borom laadum yi war ñoo joytu ni aliment cher na mais du borom laadum yépp yor ay million nak am na ñoo xamne tay buñu jënd 1000 francs ngoñ sa problème la tay nga yor ñaari laadum bëc ci ligéy am na ñoo xamne tay bu len neexon jënd 1000 sacs denc ko mais mom defena biñu wax am na ñung ko waxé yow sa xalaat lañ lay laaj fofu sa impression waaw man de sama xalaat simple na waaw waxu fa loolu deug de saku laad saku repas de 12,000 lay jar 12,000 lay jar hein saku ngoñ de jar 10,000 du deug waaw lool c'est des vérités vraies éleveur buñ ko meuna laaj lool lay wax prix mom dafa am waaw kep ku am ku dul ñaan dimbal nak amul man gisuma ci couche société sénégal kep ku dul laaj pour ñu accompagner la xam nga lim wax man je lim wax dama ko approuver à 1000% gisuma ci franchement fay parce que man mi nga xamné sax sa gannaaw la nek buñ ma tandron micro ma waxo ça c'est une évidence saku ngogn dafa cher deug la saku repas bi cher na saku ngogn bi c'est vrai que xeyna nit ñi mënañ ci gëna gor gor lu wat comme ay privé ñokay jaay état bi jaayoko mais saku repas yi nga xamné day joggé ci minuterie yi je pense que bu doon ak garab yi bu doon amna subvention warna mëna nek parce que si nit ñi gratuité mu ngi am ci yenn produit soit si garab yi lay dox ci hôpitaux yi donc buñ ko yobulo ci mala yi tamit def naan rek si nit ñi la jëm deug la benen bi moy Assane Faye Thiaw def naan xam nga ko oui. sax amna lu mu bind légui ni gouverneur mo fi jaar félicitations à toute la dum du berger félicitations à toute les bergerines de Mélane félicitations à Mbaye Gissé tout le staff de l'émission lolou Assane Faye Thiaw nan nga ko xam nga Assane Faye Thiaw xamna ko baakha baakha baax fo len jaar hein non mo na jox gouverneur ke hein mo na jox doomu gouverneur taw gouverneur ku la jox sa taw ke xam mom fu meuna nek rek dina no fek parce que ñu ñoy yoré tawam deug la té joxunu taw wu ya taw gouverneur moy kan hein moy kan moy maman ja dina genn legui waaw bi mujjé foire da amone hauteur 2m 103 hein, je pense bien 103 hein? 105 103.5 voilà donc 103.5 hein? voilà wa donc hauteur bu doyar la 103.5 koku liguey gouverneur la wa mom la wax legui ni ñu ngi sante bu baakha baakha baax mais gouverneur ko xam papam xam yaay préfet gouverneur mo jur préfet ouais préfet mo jur gouverneur xam Chicago 117 do nako guéné lss bu terrible bu doyar nat nañ ko té gouverneur mo cheikhou préfet yaay deg kon tamit mo cheikhou gouverneur mo cheikhou Chicago mais préfet di doomu saloum préfet gennou na 113 lc 164 ties mu jëlun fupé ñu naté ko sectoriel mu genn 167 malheureusement jotuñ ko dem fort adam parce que dafa daana ci digënté bi kon koku bu genn yene menstruation yi def na c'est tout à fait normal wa et sa joxon bi yombon na wa c'est lamine la jaar lamine sar waaw lamine de xam nga comme sunu frère la mom hein kersa nak motax sax mu joxnuko ndax dafnu won ay xar yu bare yu wonu dal ay agnel comme li ma la wax cheikh am flair ni nga grand doona jox beulé waaw danal c'est comme ñew mu xawa sourire mais comme man magam ku ne tudde na sa morom dom lamine sar sama frère la vraiment mu nané sax 200 donc voilà il pouvait pas faire autrement mu joxnu xar bi mais nak sunu fierté moy doomu gouverneur mu ngi law parce que amna fi lamine sa jox nañu ko ba mu am fi dom ba lamine sa jël ci dom ci machallah donc gouverneur mo ma ngay gouverner di mais lan la yok ci berger bi sans gouverneur bi nga moy sans salu bi nga ni tay dugna ci berger bi lan la fi yok bi nga fi ñëwé sank yow sax ya concert la sama ni mo mais yow xari ak ma laaj yepp fofu la joggé bien sûr wala sans salu bi waaw bi nga fi ñëwé da nga laajte rek dal di masala affaire nous avons un invité de marque exceptionnel un gars bo xamni tay ma ngi baye soumaré mu commenté ak Youssou Seck borom mezzo ki moy Youssou Seck borom mezzo ay soumaré ki moy Youssou Seck borom mezzo
Non, Youssou yexil. Non, Youssou yexil. Youssou, non, ñëwul bu taxaw. Ay ci gaay yi ba légui gis ngeen mu ngi nonu tay ñu ñëw andi andi gaay yi mi grand ak la ko mérit parce que ki mo ngi affaire la un projet de l'école wala mo tok na c'est bon Youssou man nga ba tok ah so war ci leni amé so war Youssou ko nonu waaw Youssou voilà mbokk yi c'est ça l'adum du monde waxna len ko quand c'est important c'est sur l'adum du monde tay gis ngeen un grand monsieur un homme de multidimension je sais que xam ngeen ko ken do ko présenter ken ci bir élevage tay mu ñëwaat tay fekke c'est émission bi nga xamne mom modi émission bi nga xamne mom la dipé li nga xamne mom moy foire à domicile ak l'adum du monde mais aussi c'est que tay bu fi ñëwé ñëw na fi mu wara ñëw parce que ñëw na nak ci bergerie bo xamne néna la dafa am lu fi né lo xamne néna luñ ko santé moy lan sa su né fo dem ci fi nga tambalé moy ci agnon ak noy dem fi nga xam moy espoir ak ba ca kaw neena la sa yo demé pé ngay jël kon donc damay wax né kuy jël li nga xam né mom mo nek pé bëgg ko jël nang ko téré jël ndax bu ñëwé doto jël muy xar bi nga xam né mo nek fi ci bi rebelger muy CTM ndax neena len ku joggé ci li nga xam né mom mo di ci souf ca kaw nga jëm té ki yégg na ci kaw Youssou parce que li tax ma wax la lool neena saway Youssou entre Youssou Seck ak Omar Seck Omar Diagne exemple mbiru xalé la won Youssou Seck nek xalé ci kanamu Omar benen du élevage mo len bolé dé du élevage mo len bolé Youssou Seck bu tenni bu défé déplacement bi ñëw bu fi abay baal ma dugg fofu la nga wax lu graw joxal ma Youssou joxal ma Youssou parce que tay man suma gisé Youssou suma gisé Youssou damay contane parce que xam nga Youssou beuf boko xolé da ngay xamné dafa bëgg l'adum du monde soko xolé da ngay xamné dafa bëgg l'adum du monde avancer mais tay c'est pas évident le déplacement et le dérangement c'est pas évident yombul mais nga def ko parce que l'adum du monde da fay dem fan ndumbelane ça montre que né fi nga tek l'adum du monde ndumbelane fofu la bu nek ci yow qu'est-ce qui t'a poussé à faire ce déplacement Assalamu alaykum mbolo mi ma lay nuyu ku ci nek ce tour ak sa santé ñu lay fay di nuyu ñi kay suivre ci YouTube bi Facebook WhatsApp ak bép nga plate nga forme bi nga xamanteni yaangi c'est que yu yaangi wax nak ñi la xamul ñu ngi nan mais grand bi cool na xala dafa mëna togn togn la day mal ak man xamna ko mais Youssou tati na la rek Youssou xamanté lañ waaw depuis bi ma gisé ki annonce bi ci l'adum du monde bo ba légui ma ngi ci jokok Omar di ci jokok Mbaye kon mën na né muy Omar muy Mbaye yépp samay nit lañ quoi dëgg la kon ñun bokku ñu ci quoi non moy suma né Mbaye moy l'adum moy l'adum non man dama Mbaye dé man bokuma Mbaye dé man dama ko gis l'adum du monde uniquement c'est ki fam fi la am occasion ma wo Mbaye waxtaan ak mom sama digënté man ak grand ma wo grand Omar encore waxtaan ak mom sama digënté ak Mbaye suma né Mbaye nak moy l'adum du monde deug la c'est que tay da ngeen invité ba ko am estime ci mom mi nga wa tay fi la ko mëna japp damay waxtaan ak mom fi la ko mëna japp Mbaye ci mom ak ko da lay dajé yow da eh my boy eh fi la lay japp allez merci ay xam nga vraiment li neex la quoi trop parce que li wa vraiment neex la grand Omar muy ben grand bo xamanteni grand mu nané moma yar deug la ndaysan parce que comme bi mu juddo fa la nekkone muy sama grand frère deug la depuis bima ko setlo ci xari ba legui mang kay baye xel mu ñew set ci ma sama kër muy ma am ce contentement bu reuy vraiment bibi bi ñu dajé foire ma gis jeune ki agnom bi manako grand ala xama ben affaire sa xar bi bu fekke dang koy duggal boko duggalé day gagné sax nga wax lolou taxaw fa waaw ko ngam yigi parce que nima gissé ki agnom bi ak ay maturation ak ay moromam fekk damna wërna foire bi gisna li fa nek ak mom limu yor te mom munuma vraiment yagu ci mi ngi ci dooru duggu kon warna ko meuna wax exactement fi ngay tek sa tank waxo bobu ñew nako grand xarbi boko dugole da ngay gagné mu manako da ngay gagné parce que warna fi defna tour bi gisna bu baax li fi nek bo jëlul pay di nga jël deus far yalla def mu genn pay muy ma am ce contentement bu reuy ñew sexy ko encore
xam nga encourager ko won nako ki élevage champion xébul mbar waaw xébul mbar deug la parce que mom limu def recruter ko à balage yar ko bo tay ji mu deug dali koku ndanan mo kay def kon mom tay ji dama kay japp ci ndanan yi quoi wa mom la ko mais day bañ ko ñaanal encore xar bi mu dañ ko ko jox parce que gaay ñoo liggéey ba jox ko mom tamit dafa wara liggéey lo xamanteni ni bis bu génné dañ nan fofu lañu xamé mom champion parce que mën na tan yalla yalla tenir la cadence wa yalla dimbali la yalla xol yalla dimbali la moy yow kele lumu defone mbeubet lumu defone xelam ba ne ki suma ko sélectionné ak ki bu juddo dina nek bombe far nga dalsi yow tamit da nga wara continuer liguey bi quoi deug la te ñu koy ñaanal vraiment xar bi nek pa xaram mu nek xaru mu jeriñ ke élevage lepp quoi mais jeriñ élevage te ngeej ba paré quoi wa mu jeriñ ke élevage te ngeej bu jeriñe ke élevage ko te ngeej day law xam nga sango ma nan boy te ngeej mané ko waam no man boy te ngeej xam nga ke élevage mom day law rek quoi waaw day law non non da fay law rek di dam quoi kon tay ji man mën na fi ñew tan ci domam keneen mën na ñew tan man tamit ci lima liggéey ki bi di gëna law quoi moy comme lima wax rek kéro xar yépp ño bok waaw bo dakk rek day wuti mais gëm gëna xar bi fi mu doli lima wax gaay deugul neena len ku mu fekk fofu da lay door non xar bi ma sha Allah parce que fo xolé dafa am chance amna xar yo xamanteni dañuy gagné ki añu dam ba espoir am ay tolof tolof wala dam ba wala dam ba espoir duñu paré pour duggu ki espoir mu rëcc leen mais japp na né ki xar bi gagné na ki agno té amna yaakar mën na bokkat ci espoir ñu takalé yaxu peur wërëx quoi wa mais yalla nango takal kon ay ci gaay bi ngi doon c'est ça la du monde mais grand gis nga kay ki ñew mu yusu bi ngoy seen mu ñew bon satisfaction nga am leen ba leen nga yé Youssou sax xamna ni satisfaction elle est totale comme li mbay gisse di wax Youssou élevage bolé wonou dina ko xol nak comme un champion mais champion ci fep fu meuse nek duma du ay tiaxande Youssou même quand il était petit il a toujours été leader tay rek yalla dafa def sama boy wanké wax mais bima gisse Mezzo ci face bi xamna né champion waaw dépasse champion la mais yalla dafa def nak mom personnellement nit la wax c'est un perfectionniste xam li wax xalé la là où il a grandi c'était pas évident qu'il devienne ce qu'il est li ma koy wax xam nako kon bu terrible lan magge mais ñom ñu jardé sen droiture très sérieusement ñafé ko yoré yefu bopam c'est pas du évidence ñu melni buñ len wowoté élevage xam nga dafa yaat mom la lay wax sank c'est vrai que gaay ñu bari da len xam rek ci xar mais ñeneen yenn saay buñ len tek émission tek feulé sax xar bi wa je l'ai dit hein je l'ai dit un jour une référence ñu wax sen jaar pour xalé yi c'est important c'est quelqu'un que si sama fierté la bok sama ñun ñu nekkon sen grand fofu déjan mais ñom man ba mu néma grand damay taxu ci keur massar benen yeug yi la am parce que dama bëgg man awmo kep ken kumay andal ko amul kër parce que non la gëm nit na mom il faut da ngay tek escal li di dem sa yoon mais bamu ne ma day toxusi dama ne grand dama fay téla ñëw et bima défé contenté gën ko yok respect ndaysan parce que le respect voilà gars mi ngi nonu si tu fa que dégg grand bi ci bliqué tu vois dans le mu ngi commencer à sama xol lay joggé mom la xam nako ça ça waaw li amna la jox lo xamni kéro waxnako tay waxuko fi tay mune Youssou bi mi gën nek xalé dafa mësa gëm bopam mësa gëm ni mom day réussir day mësa gëm mom fu mësa taxaw leader da fay taxawé sans leader da fay taxé wané ni mom ci kanam lañ la bëgg dem bu dugg ci koñ bi sax dinañ xamni mom mi ngi dugg ci koñ bi moy jitu gaay kon loolu la mësa gëm wané ni mom mi dafa mom gëm kër yañ ko wax lu bari ci mom Youssef motax tay dañ ko tan ñu gën ko fonk gën ko japp man mi nga xamni man mom presque ça fait des années ñi ngi and xamanté bu baaxa ba kon yow wax joju dafa tax ñu gën ak jox Youssou respect gën ko jox cër xamni dafa def sama bopam fo xamni
tarona koñ bo xam mettona bo deful ndank rek nga jadd gauche mais yalla sutural ko ngeen and ak mom accompagner ko gën ko tek ci yoon ba tay mu nek fim tol tay yi est ce que gëmon nga à l'époque ni tay di ngeen toxat yeen ba élevage woné la wat len ngeen nek ci même milieu di liggé ci lolu ci foire lan dajé dañ dajé ni ci foire muy xol ay xar man may xol ay xar man ko boy mun ma ah mais man grand may élevé carnet mon la sama ki bob mom muy exposé tu vois ma ñew xamna ni débutant la dem na berge gawul won joxé nak comme né ngam légui mu ngi joxé non bobu joxom parce que bobu comme mu ngi don dogu taxusi té xamna tam mu ngon ci liggéey bu select mun ma grand fi mom cheikh sax wok na ba son grand waxal saay bu joxnu xar bi yusu ni ma grand agné li mom paré wu ma ci joxé ben mais que je respecte amul ma sa montre li dafay dafay né ambition bi nek ci mom waaw dani non dañuy liggéey xam nga lim wax mu nga won ci liggéey bobu geej na fa ne bëgg na fa delu te xamna ne mezzo bima gis légui rek la sama boy bi wax mais man quand je l'ai vu sank ah xam na ni sax yu yéme sax way ah way franchement non mom kay liggéey rek waaw bobu mom liggéey ay ci gaay mi ngi nonu néna len sa su nek ya jamais 203 néna len affaire bi liggéey rek la ciow li bari na waxtaan bi neex na mais limay wax nan mbokk internet yi xamna né lu sauce bi saf mo len di gënal bu yapp bi newé te fimu toll ni fofu lañu tollu moy dengal deg nga fimu waxe bu baax bu yapp bi bariwul na sauce bi saf de nga wax ji moy ke gaay fi mu doon ni yakamti nañu gis li nga xamne tay ji mom lañu dexeñ ci bile bergerie te lolu grave lo bari fi ngeen diar est ce que paré nga tay pour tioxal ko ben jox ko ben non xam nga non yu sama way nga deglu ma yu émission waru tax ñu jëm le bëgg ni da jëm tañ ci sin non dafa nang xol fi mo ñu melal Dumbelan, suma waxe Dumbelan xeyna ñu doler xam mais man ak bo xam rek man duma wax origine Dumbelan mais mom mo koy wax ay ci waaw waaw gis nga ginaaw bañu démé ci li nga xamné mom moy def ci gafa gi dara ba nopi dañuy ñëw delu ci waat ci li nga xamné mom modi émission bi nga xamné ci lañu nek mudi li nga xamné mom modi émission bu maga mag bi ginaaw bi nga xamé né ñi nek ci internet bi yépp ñu ngi ñuy sétane yeenit dañuy continuer rek di leen bëgg waat di leen contané di ñaan jamm ci li nga xamné mom la kenn ku ci nek di am ci ñun parce que néna lañu jamm moy li gën jama yalla ñu yalla jamal ñun ñëpp waye nak fi ñu nek dañuy commencer nak tambali gennal len li nga xamne mom modi ndana ni nga xamne ñu ngi fi les champions et les championnes ci bergerie bi ñu nek parce que néna la bu ñu nekk ci bergerie bo xamne ni ay champions dong ñoo fi nek muy bergerie ndumbelane di bergerie bo xamne ni bergerie bu maga mag la ay ca mbay mané man nga wuy ji fele yow man nga dem en attendant ñu gëna indi cheikh ñew waaw parce que xam nga li wali wayon néna xawma waji waccil xawma kan yek xali may néna xali may non yow mëno dem non yow dama parce que man dama bëgg yow nga tok boy bi ñew togué ni commencé genn xari cheikh yow mën nga ñew ñu commencé mais dama bëgg mu xam wax ñu aussi ko li grand dama ko bëgg quoi sama xarit la motax duma ko bëgg tanca ci yeen ni mais ndax yusu paré na pour tiofal grave mais ne déggol limu la tontu na la non dina ko jox sama bergerie la inshallah numbela na ngi nonu di soir bu yag soumaré gis nga niñ ko déggé di soir bu yag numbelane vraiment di makane bo xamné vraiment mom lañ ci ko son sambre vraiment bu jëm yalla tay ji mu am bergerem xelam dem ci colère gogou mu délo wat tourbe fa nga xamné mo ay gaam ñoko daan fréquenter makane bi mu amat ni mi bergeri mu tuddé wat numbelane gis nga élevage colère la mais sank ci bir wax dañu wax ju am solo ju daw yaram moy des fois les gens ñu jéki jël éleveur bi jël personne bi mu nek deux ñu tek ki fi tek fi ñu xamné élevage la mais ñun ay nit lañ d'abord nos comportements nos réactions suñu ay yek li nga xamné ñun la app nit ak nit xam nga des fois gis nga liñ fi génn daf lay wone tay demb mo waral ñu nan tay ci bergerie bi ci jus sec ñewat ci bergerie bi mu nek lo xamne tay ji ñom dañu dajé wat ci yoon ci bir élevage mais élevage ñu mom lañu fekk ci yoon wi mais seen digënté moko jitu kon nit ñi nañu rafétalat digënté yi amna solo ngir suba mo waral parce que ñom biñuy gëji gisé bu ñaawon buñu dajé ci élevage kenn ku ne dafa romom kon lool nañ ci baye xel bu baaxa baax tay grand omar bo xolé ñu wax ko ñu ñak wax grand yusuf xamna ne ku dem bay rérando ak ñi nga xamne ñoy ténor yi bokk nga ci ténor ya non bëggul bokk ténor yi da koy bañ mais un savant comme Adèle non grave dama def ay preuve
deug la ak toj ci daw naxante la mom ay deug la parce que gaay du ay personne du ay avocat la wala président la non da taxar lay def dara pour ñu mëna né diwangi ni da yëru di door wa mais pour ñu né diwangi ni mais nekul né da ngay am ay milliards feulé pour ñew do am xar do am dara gaay respecté la non non gaay xar moy tax gaay respecté la xar kasse xar kasse té grave vraiment daf na ay preuve ko vraiment ngi nonu suma re nga deggu lu am solo nga xamne éleveur wërul bâtiment bu rafet wërul salon bu rafet mais xar moko intéressé mais you éleveur xar moko intéressé wax wala dul nonu ay giri lañ da xar bi lay xol do wa sala mu ngi nonu ayta cheikh joxol moko micro bi suma re cheikh ngi nonu cheikh ayta jëlal micro bi ki nga xamne vraiment moy gérant bergeri numbay lan nga xamne cheikh ngi nonu di ndanan vraiment taxaw ci kanamu ben femelle bu doy war cheikh famal bobu lañ bëgg nga ñëkke lu waral ngeen ñëkk ko présenter mbokk auditeur yi ak moy kan assalamu alaykum ak nan lañ ko tëggé assalamu alaykum xamu nuyo rek waw nuyo gaay yépp te nuyo timit wa la dum di monde dëgg la nuyo grand yi yépp ñu fi tok ñu sék def déplacement juggé kër massar ba fi borom medzo dëgg la borom medzo mo ngok hmm légui ñi présenter maman ja hmm nga xamanteni ni mom doomu gouverneur la yaaji di dom boy galaya première dame waaw première dame ak cheikh diop la machallah mu ngi nonu mu xam gouverneur xam na ne moy cheikh chicago di dom préfet gouverneur di dom préfet machallah préfet di dom saloum mo ngok mu nekkon sanga ñu ngi wax ne amone 1m 3.5 mais mom bi même 14 mois ak 14 mois dafa dugone espoir defone 1m 102 bim koy def teungej bobu xar amul 102 période bobu teungej machallah muy fois 2020 deug la bimu ñaaté 2022 mu ñëwaat dugaat ñu nataat ke mu am 103.5 machallah ni Assane Fay Thiaw ma ngi gis mu muy réagir xat dañu leen gën ko régulé ma ngi gis muy réagir xat fan yi rek ñëw na fi Assane du xol ci wat xari du xol ci mama jam ndax mama jam mum ku yor sa taw il faut nga koy nemel ko wa deug la mama jañu ni machallah amna fi ay dom hmm après ñu guéné domam hmm ñu présenter ko timit aussi def na fi liggéey bu am solo mom machallah mu ngi nonu mama ja di xar bo xamni ci teggin bi rek dang kay xol bu ñala domu gala yaala nga xamne vraiment da ngay xamne xar bo xamne le vraiment lu mu guéné daf ko wara guéné machallah nga xamne bu ñala domu préfet la nga xamne préfet cheikhou chicago la nga xamne Sika préfet nga xamné moy Cheikhou Chicago nga xamné Chicago ak préfet Saloum moy sen bay machallah di xar bo xamné vraiment mu ngi ni doomu gouverneur la di xar bu doy war machallah mu ngi nonu di ñu tuddé ko nak vraiment mama ja nga xamné moy taw bi vraiment daf fi ay production xamna né ci waxtaan bi touti di ngeen gis lim fi produire mu ngi non di xar bo xamné gëna na maceration si ñaari takusan yi mu génné premier a espoir mu am 102 deuxième bi bimu génné femelle mu am 103.5 lolu vraiment lu am solo la bo nga xolé xar bu am ay maceration la mu ngi nonu di femelle bu doy war dugalal bobu nga joxol ma micro bi ki nga xamné mo yor marketing ak communication bu bergeri bi muy nasi ay ca nasi bala xar bi di duggu nasi bala xar bi di duggu ñu gis na sa téway ci bezeur bi nga yor ci walu communication bi vraiment lan ngay wax tay sa impression ci xar bi ay ca waxal baat bi ci kaw nga timale micro wa ma ja mom ma sha Allah té ku nekk xam na ni lu rafet la fi produire mom deug la waaw mom dal jambar la dal gis nga ne dafa yok bezeur mais wañu ko wa daf ko yok mom doomu gouverneur bi waaw hein jambar la dal yamal ya guddol waxal ci kaw waxal setu salum bi dalay setu salum bi yamal ya guddol de ko le wala setu premier dame bi wa gis nga premier dame ngi ni waaw mom dal machallah def na fi lu rafet waaw te bu ci kene me tout den ci xam dara waaw ay ja cheikh dougal ñu continue wat inshallah vraiment xol li nga xamne mo nek fi ci bergerie numba ñaar numba lan machallah cheikh mu ngi nonu vraiment di femelle bu doy war di mama ja nga xamne vraiment doomu gouverneur la ko xam gouverneur vraiment xamne cheikhou chicago la son ci femelle bi taxaw fi sank
Ah mais machallah xam nga li la lay wax ha deug la champion xébul mbar né nga élevage du tour pour que doppa la dem fête ben copain bo xamanteni ni daf mom daf ma né mi ngi doora dugg ci élevage deug la et pourtant mi ngi jël ben 10 millions deug la té néna mi ngi doora dugg ci élevage kon jappara rek kon ki éleveur bu ndaw ki amul deug la ki éleveur bu ndaw ki amul amul ah ça dépend rek ci yow xar yi ngay solo xar yi ngay sélectionné ak nokay ki tégué ko nokay liggéey xolé fewel bi génné légui ah bi ñëwaat taxaw ni xolé bi dom la xamna amélioration ñu ni wa vraiment mais ki yusu par rapport à yaay ji dem nan nga plusam nan nga gisé plusam non xam nga ki codi ha waaw gis nga liggéey bi ha liggéey bi waaw boko dul dafé ni xam nga ni ki SAW rek doona yaay ji deug la xam nga li moy amélioration mom deug la moy li deug la ki yow ñi ngi gënné yaay ji vraiment ñi ngi apprécier am macération yu am 103 do ay tiaxan ta xolal dom ji mais ngéné dom ji encore LCS bi non vraiment grand Omar non bay jëru ni malane duñu ay fo quoi duñu ay fo non vraiment ay jëm bay lo ñi wam do ay tiaxan quoi hein non ah mais xamul na fang mom ken du ko jé jarul gennat rek lu na fang ken du ko jé jëlé ma micro bi machallah nga wax ma vraiment doomu gouverneur bobu kan fan lañ ko tek ba amélioré ko bu mëna feñ ni ñu xamni amélioration réussie la waaw coli ki ñong ko ki bo xolé dañ ko fixé waaw c'est parce que dañ jël maman ja doomu cetu gouverneur cetu préfet tek ko ci ben doom ñu jël ko mom maman ja tek ko ci doomu picasso bu ñuy wax DG bi leen DG ñu tour ki ñu xamane Djibi Gueye mom ko joxone deug la DG Djibi Gueye la ko tuddé DG yaaji di doomu César kon fixation la wa mu ko jottu li di ngone nga xamanteni ni mo ci deuxième portem sa soxna nga ko tuddé né sama soxna ay ag ci waji mu leer mama za soxna grand bi la ko tuddé di ma tuddé sama soxna maitre bi nala ko soir maitre bi nala pour ñu déllu sa première da ko jaay il n'est pas sérieux bin tuddé son première jaay nak ko tuddé mu ngi nonu ay ja mom la ko tuddé sax mu ngi nonu vraiment ngone xar bi doy war la vraiment ngeen xamné élevage Youssou Seck li la amélioration la vraiment buñu jëlé DG doomu fixation ki nga xamné moy doomu gouverneur machallah nga xamné fixation bi day ñëwaat ndax ku xam Picasso xamné doomu Saloum la ku xam préfet mi nga xamné mo jur gouverneur nga xamné doomu Saloum la nga xamné fixé yaqul élevage bu réussiré xolama li fixation bu réussir la xarmi à son jeune âge macération yi mu am yaay ji am ko machallah Fawel bi ma gis ay jambay sama micro bu mo toge fele damay sax sama xol dafa sedd motax ma jog yusu xolam fawel bi tay lan do wax moy defo bi tay do ni bi bax waaw Kees gi mi ngi fi corne yi gen gi ki bi dafukay bi amna dafukay xar bu dang koy xol na xar bu bax la ki mën na jur lu nek non ki kay xuma mën na jur ki lu ko mardi apporter bari wul non li moy ki day dimbali mal ci production parce que fone bo xolé do ni li moy defo bi li la manké li ko amul dafa nek sa jet non mara Omar ñu reetan rek wa ñu de do production wala di xaar wa franchement moto ñu daf ngeen fananal tek nañ ko ci 7e tok di xaar wa vraiment di ñaan yalla mo jurul ñu non li mo tagué nga songu la dum du mon non li mo tagué songu la dum du mon c'est les meilleurs aussi non tagué le roi non tagué le roi franchement non bon doy tiaxal doy tiaxal sera de da ngay réfléchir indi tour bi dafa yéme deug la deug la voilà c'est quand même ko len di sûr xamné ñi fay quitter barawul c'est très intéressant oui te 5 jours mi ngi yok waaw lolou mom dañ len ci féliciter baax baax li ngeen indi wat li ngeen indi ci élevage c'est énorme mais tourné nga xol fi loy gis image extraordinaire loy gis lo jang def fi ah femelle bi de mom vraiment waaw rien à dire non xolatal xol petit maudou lim ko def xiatal na lako non mom kay rien waaw xam nga tamen mbir mi am équipement daf ci am solo waaw non équipement bi suma lay jënd fil gi indi def ko li bu amé chance tamit nak waaw liñ leen yonne dem nga rek aéroport xol suma ré lim la xol bodi mawda lim la xëjël ci bop bi waaw
non non mom kay boy non bay dul limu lay wax liñ la yonne demba ñu def aéroport nga ñew sambal nugo fi waaw sant yalla yalla nañu jëlé nonu premier suffilat gay yi dimbali nanguñ sa ñu wax len ñi fi mais nanguñ sa ñu wax len bëgguñ ci feñ yaay deug amna ko xamni tay ay tripier amna ko am tablette ñom wax deug yalla ñi ci taxaw pour laadum di monde mais nanguñ sa ñu cité len bëgguñ ci feñ parce que ay nit ñu modest lañ han ay nit ñoo xam dañuy taxaw di jappalé groupe bi té bëgg nañ ana groupe bi ci yeneen niveau ko dem ba bitim rew dila yonne matériel nek fi dila jox nga jënd matériel xam nga lolu c'est extraordinaire yalla na jëm kanam yalla na jëm kanam amin mais li mom c'est extraordinaire ay jëm mu ngi nonu mbokk auditeur laadum du monde mu ngi nonu ñu continuer li nga xamne moy foire à domicile bi fi ci bergerie numbelane machallah ñu continuer cheikh bu ñu jëgé fi ci petit fils de gouverneur bi fan lañu jëmat damay génné nga xamne machallah génné nañ yaay ak dom domam mom domam mom la yitu maman ja ak setu maman ja wa moy setu maman ja ay ca nagn ko sam ne bi joge fi ñew han domam ak ser sec bu pa ousmane ma sha Allah muy chris ñu tuddé ko ser sec serif mboy mu ngi nonu ay ca na ñew bop auditeur yi mu ngi nonu mais vraiment mu ngi nonu di ñew ngeen koy gis muy agnel bu doy war Masha'Allah boko xolé vraiment yakar na né fakhugu nga sax mais boko xolé da ngay xamné xar bu am tar la mu ngi non ci présence nga xol place bi poil lolo nga xamné xar bi reey la yissou Masha'Allah mu ngi non ay ca cheikh présenté ñu xar bi waaw ki doomu ngone la ngone mi duggu legi nek septi maman ja nek septi maman ja papa ji di ser sec salum sax bañul fixé bañul fixé mu ngi nonu waaw na baña yegg ci plafond bi rek mu ngi nonu ayja cheikh mu ngi nonu seigne Omar vraiment ayja seigne Omar di répéter ba mbeuk seigne Omar agnel bi c'est dé wala da goy gi hein dama kay laaj ndax koy jaay wala mo indi dañ gaaw jël indi dañ gaaw jël da ngay jaay wala jaay ñun dal ñu ngi ni Omar da kay wax non koli lu jaayul amul cet mam ji sa dama koy jaay jeena mama ja sax ay je mo ngi nonu ak nañ nga ñi bi ben cet bi ñu ay je baxna wala nga baye mu dem mom mu ñew ay je mo ngi nonu ñu ngi fi dir numbala nek fi ci teungeñ ma sha Allah nga xamne ku fi bëgg ñew rek vraiment bo ñewé ba tournal parlement bi nga jël sa gauche jëm ci deux restaurant bu siri ndaw bi ma sha Allah continuer touti bo la numbelan wota ci numéro bobu nga xamné vraiment moy 77 642 67 13 machallah le jël sé indi le bu ci bédéri bi suma rek wala mboké taxno di gis ngén lima len di wax sank ba légui néna len lu né fang kèn du ko djé tan moy foire à domicile suna ñu len koy ëndil di wax ni nak li nga xamné do laaj mais you lolu day nek digënté mbay gey fay ak yusuf ndour da ko lol wax na kan mais you mu na kan mbay waaw li yémena waaw fu met bi moy maguette di doomu DG moy doom Picasso bi yaaji di Aobiko commandant Costo yaayam doomu commandant Costo la papaam di doomu Alburi ñu koy wax Biko wa koku la jëlon tek DG mu gënne maguette ni ma jël maguette tek ci 7e mu jur Cheikh yi gorax jigen ben semaine wala ñaar ñi am neen semaine ha ben semaine ma sha Allah wa ben semaine wa taw non dedet cetem de ko fi jour ni amna fi yenen produit après ni genn waaw inshallah non dafa am lula yusu wax sank neena la jarul ciow xari ñom ñoy tontul sen bop ya fi teugul la quoi ya fi teug dawul mbar diplôme ba moy tontu ba li moy liggey bi moy que amna fa wone bu fa tolo jarul commentaire
des fois da fay neex ñun ñu melni ñun ñu yor suñu lambañ diko ci tek mais des fois xar mi day waxal bopam motax liggey da nga woor xam nga neena la des fois nga gis ne lima waxon waji mu daw togg ba pare taaj tek oromazi maneka jaruko li kuris madam la ko tuddé mais bu safé jaruko mo waral fi mu toll ni ki bu génné jarul commentaire dañu bay gaay xolal sen bop yusuf d'accord nga ci lool non ma sha Allah lolou mom wax ju werr la xar bi mom soko xolé rek da ngay apprécier quoi ta xari gis nga moy sank lima don wax xar day am tafukay so amé tafukay jour lu nek gis nga ay cheikh na jour sa trip yaram bi bayyi wet fi bob bi hein ma sha Allah da ta xari gis nga minimum am nañ 1 mètre lu tek minimum am nañ 1 mètre lu tek da bo lan xamna ay femelle deug la vraiment ay femelle deug lañ ma sha Allah mu ngi non ay femelle deug lañ di xar yo xamne vraiment mu ngi non ah mu ngi tak ay femelle deug lañ mu ngi nonu Seigne Omar vraiment ñu gis vraiment Cheikh Tidiane CTM nga commencé gis production lan nga gis ci limuy def plus bi muy def ci bezeb limu apporter parce que DD jaar na fi gis nga tousam mais CTM lan nga gis na moy tousam moy forum non bimu goor ak ci jigen wa bimu ñewé mom amul mboté bu fa juddou te gaayé du ni niveau bi jogna très franchement moy li ma lay wax xam nga man dama nan fierté la suma amé taw CTM dafa dem foire ba ñew djibi gay dafa top rek jël xat bi yobbu deug la donc taw CTM président Adel dafa ñew fi ni ma fexal bi bu ko fi jëlé ndaysan moy tawam denc ko yom lay mo xara ni djibi gay jël ko yop yobbu mais CTM mom lim fi woné quand même dal na xel c'est lolou motax xéna buñ ci tolo dina la lan motax ñu xaw yok tuti suñu loxo pour dem jëndi doomu batam deug la voilà doona war de fala la carrière berderi bi doona war de cheikh buñu jëgé fi fuñu jëmat waaw ñu ngi jëm ci yenen femelle dante leen ay yenen femelle kon mën leen duggal ni yenen jabaru CTM ay ca duggal ko mo wax doomi ndank ay ca duggal ko mu ngi nonu utile ak agréable fi ci ladum di monde machallah informé tout juste est vrai nga xamné saatuné buñu téwé rek da nature lañ leen won li fi xewa fi amul zoom amul cadre amul dara xarit da nature lañ leen ken won ngeen xamné vraiment niñ leen koy wone ni sax bo leen ñëw ba fi di ngeen gis lu leen gëna yëm muy bergeri nu belane vraiment joxat ñu adresse bi boko don tektal ak numéro téléphone non cité sonako ci wetu jakabe ou bien bo laté fi 12e gaynde nek ke 12e gaynde c'est vite nga ar nga yexé 77 waaw 77 640 13 48 moy sama numéro mais ak 77 642 67 13 mo nek ci bâche bi waaw cheikh waaw mom il est tout le temps là tout le temps présent bo len ko wowe rek vraiment disponible na de len djel ci ngeen meuna ñew def visite mu ngi nonu vraiment ñu nek bezeri numbalane di wajal nak li nga xamne moy en route vers fila machallah ñu gis ne vraiment commencé nga sélectionner wala yow da ngay bay bu foire bi jot rek chef kay hein dama ne da nga commencé sélectionner li jëm fila wala yow da ngay bay bu mu jige rek nga xol xari am état rek waaw gaay fi mu neex nak ñu ngi bu semaine bi ñu sélectionner may jaarul yon ñu ni non nan changer waaw man nak je suis à l'écart j'écoute dama len bay ñom ñu discuter staff ñu discuter man suma ñëw indi sama xalaat ñu dindi tek bu suba ñu dajalé wat mais dal xamna ni comme Aliou Cissé rek affaire mom def na tout pour ñu mëna genn classement final bi mu ñu nonu ay ci def na tout ñu genn classement final bi nga xamne moy dem fila foire international de la dum bi am fi ci terrain fan di 10 au 19 novembre inshallah mu ngi nonu ay ci cheikh xar bi nga xamne mu ngi ni ci écran bi jakar lo mbok internet yi lañ bëgg nga tojol ñu pedigree fu mbok ay mamam ak ay mamati mamam ak dom ji mu andal ni genn ku ko jur waaw ki xar bi DG moko jur DG ta xama DG mom dom pika so dama ci xawa té touti rek nga xama dene moy base bi fi actuellement deug la moy base comme dafay jaar mon joxe wuñu lepp li yusu sek wax moy teud ligne bergerie merci amna ñu xamanteni dañ ko té quoi deug la ben ki premier porter mo nek ni mais yaaji moy marikès di setu khalas yaaji do domu omar serer deug la feñ na ci wet gi mo ngok mu ngi nonu mo ngok machallah mu ñew tek ci ki tek ci kan mboté bi ñu jël ko tek ci cdm mu jur mboté bi mu jur mboté mi waaw mboté ba machallah mu ngi ci ñaata wer ci
ici un mois. Un mois, machallah. Di agnal bu rafet na am botay bi un mois nga gis que vraiment nga xamné wet le doomu taw la quoi doomu taw la wet amna koyel waaw machallah gemit machallah 5ème pied bi fenn mu ngi nonu mbokk yi yene ko gisal sen bop 7ème limi def vraiment li nga xamné danaka dafa ñi 2ème série la hmm botay ñoo 2ème série wala 3ème bo moy 2ème bi moy 2ème waaw ndax 1ème bi bari wul won waaw ki ma fi génné sank mo juron 1ème doomu 7ème waaw ñen jox ko jibé waaw mi ma jox jibé waaw machallah ñi 2ème série bi mu ngi nonu ngeen gis ñi ñi juré kenn du len ko wax yeen nga kay xolal sen bop 7ème ngi ni gis ngeen ñi ñi juré voilà gis na le man voilà balance siram wexayam da kay assurer non day assurer lol ba fa me imposer bopam non bi so man day yima ci gis yeb même ni ma ci may tepp non dama ko setlu quoi man dama setlu bla bi lay def vraiment da fa melni mam ja gararan ba da fay day ñew mam ja gararan da fay ñew day fay ba lay yaay ja di cioro day ñew day cioro day ñew ndax ñom ñep ay balance balance boy pour la day ñew boy pour la tay ñebele won oh et petit peu la day ñew mu ngi nonu élevage ngi nonu di ñaan élevage continuité la machallah bo xolé xari rek da ngay xamné suite logique la boko topé rek da ngay gis résultat ay ca cheikh ba légui ñu ngi fi ci bezeri numélan bu ñu joggé fi fu ñu jëmat wa ñu présenter len benen benen ay ca ci femelle ndax ki boko ne boko ne di sélection té ciowi sélection moy amad limu wax ni rek sélection mo day duggal bi génné bi équipe finale bi génnégul de compliqué na nak xawna compliqué tout xawna compliqué ay ca mu ngi nonu ay ca mu ngi non ñu ngi fi ci berderie ni melan nek fi ci restaurant caisse watu jakk ji machallah watu keur 12ème gaynde bo fa ñew rek wote ci numéro yoy nek ci bar écran bi dañ la jël sa nga ñew def visite mu ngi non ay ca benen nga génné avec tout semblanceur mu ngi non di xar bu rafet di ma saf ku bokk ci gararan waye woruma nak waye mu ngi nonu bu cheikh jëlé rek dina wax xar bi fu mu bokk machallah di xar bu doy war boko xolé rek vraiment am defukay loss bi bayina vraiment mu ngi nonu cheikh présenté ko gaay xar bi moy kan waaw ki femelle bi hmm ci jabaru 7ème la bok mo ngi nit jabaru 7ème yi waaw hmm tax té recrutement la wala jidoule recrutement la recrutement la mais def na fi lu tollu ci 2 ans 7ème fi la ko fek deug la waye mom doomu jogay la doomu jogay la oh mom doomu jogay la motax mu wex motax mu indi wex bi deug la mahfous bu abdou fall mom mo ngok baylay mahfous bu abdou fall waaw ene ba nga non continuité la waaw ndaysan ngi non doomu aïssa ba mo ngok ah mahfous moy jogay jogay waaw ndanan la ah non ndanan ko di fa def mu ngi nonu di xar bo xamne vraiment yaay amna lum fi def waaw mang koy gis mang koy xol bu baax doomu jogay amna defukay ni ko ñu sék waxé ba faral loss bi bayina osature bi baxna mbay ah mamam moy mahfous waw hein jogay moy papam nga xamne jogay do mahfous bo abdou fall ak ki aïcha aïcha nga xamne abdou fall moy sen mam mu ngi non aïcha bi fegna ci mom gis nako bu bax mu ngi nonu gis nako bu bax mbay vraiment mu ngi nonu rafet cheikh fi Seigne Omar non cheikh moy wax Seigne Omar xamé bu da ngeen rekki dogo do la gisone ci mom waaw ah do nga joggé kay mom gëm mu jël la wala jël la waaw waaw do amul wala gëm yaaji tok di xaar wala waaw def na fi dara dinañ leen gënal ben jeune manam bu mu fi am wax kan sersek passman ndaysan indi non fa ay cheikh ñaari cheikh yu goor ñu ngi fi ñuy xaar deuxième portem ak 7ème machallah yalla mortali amin ay ca mu ngi nonu cheikh buñu joggé fofu ñu jëmat wa buñu joggé fofu ñu déllu wat fi ci box bi ay ca ñu déllu ginaat fi benen fumel présenter lañ ko ay ca ñu gennaat benen fumel fi ci bezeri ñu mala nek fi ci restaurant cost refisque machallah nek ci watu jakk ji wala nga ñew ba keuru 12ème gaynde bo laccé bezir nu melan rek wote ci numéro yoy nek ci bar d'écran bi dañ la jël sé nga mëna ñew def sa visite ni mu waré machallah di nga fi fekk cheikh machallah nga xamné vraiment di na la wax xar yépp ko teggé vraiment mu ngi nonu ay ca ñu continuer di continuer ñu continuer mu ngi nonu benen xara ngok di génné xawma espoir la xawma femelle la xawma agneau la xawma agnel la xawma ji dara nak mais yeen ñu jakarlo mom dal bayima bayilé na cheikh Cheikh ki xana du agnel de agnel la Cheikh ki agnel la waaw ah Cheikh ki day dem fi la hein oh Cheikh ki agnel la
bokugul won de ah ki dina bok de mbay budé agnel dina dem filan mom acha cheikh ki moy kan waw ki domou taslim la taslim ci recrutement yi la bok ci recrutement yi la ndjay mom ko ndjay assane ndjay pirate waw mu japp ci bu baax mom dimit mu ngi nonu assane ndjay pirate waw mu ram machine bi lu mu soudeul baax mo ngo mu ngi nonu di xar bu rafena waccu watal kulye bi touti wa botu bi gëna genn ma sha Allah mu ngi non di domou taslim ak kan waaw yaaji di setu boyña di setu boyña aw mais xarbi tegg bi doyna war han oh xolé yaaji mo ngi ci assane ndjay ba legi ah agnel bi mom mbay xolé mo agnel bi mbay agnel bi ci bir box da fi sa ba jël mais bi flairu cheikh non cheikh dafa danger han waaw flairu cheikh te ku xam assane ndjay tam xamne mom bu dé femelle bo demé ci kërëm li xamné ay koor bo mu fa waaw kay dañ fa dem vraiment décidé wu ko won joxé sax waaw ñu top ci parce que on santé que bu melni mom war nañu fi waaw parce que ki mom defana ni su beauté tam dina am lu bari lu mu indil berger bi hein franchement Voilà. Ñepp bëgg nañ ñi dundu xar vraiment ñi nga xamne buñu gisé xar rek dañu am jëfël mais xar bi vraiment elle est vraiment belle su mari wala xar bi rek elle est vraiment belle xol ko ci écran bi avec sa robe blanche sa robe noire xol ko xol xar bi doy mais mo wax la lu doy war mo ngena li gënal doy war mo ngena dina ma yokal beauté bi dina ma yokal beauté est ce que xam nga ne fi ay messieurs fi ne ay Cristiano Ronaldo parce que bo xolé ñom seen wax yeb da ngay xamne ñi ay nit la ñoo xamne dañu am vision xam fiñu toll way nak amna fuñu jëm ñi ñoo dafa teub wala tek nañu setem waaw yow legui xolal setem limuy jur nga xol ko ak xar bi siwur sumaré non siwur wala dego des fois gaay nan eco ko asiwur wala nga def zerotié mais dang koy abessé day yag rek ay je cheikh buñu abess bi am lu fekk cheikh buñu jégué fi fuñu jëm ay je xamna né nak deg jëpp gi mo ngay tej koku mom li ñepp li nda nan yëpp di xaar suma ré xamna né mbokk auditeur yëpp amna lu ñuy xaar ñi ngi xaar ndax cété magana wala magatul wala numu wara toy mais loolu mom ku togul ba du soobu cheikh doko gaawu gis ndax moy tej émission bi muy xar bi nga xamné moy cétém buñ ko génné rek l'émission tire à sa fin comme taxul leen xaar touti ci kanam xamna ben xaar ñaar ba ñett rek cétém dina ñëw inshallah taxaw fi bi ñu la génné mom oh mais grand ni nga kefé bi groupe bi waaw parce que bi vraiment da non bëggoon sax xamna ni barewul mais da non bëggoon mariage doomu batonier bi da non dem kër cheikh tidiane mu genn fa ay agnel yu yeme ñu ni cheikh bi mom jox rek ñu defal ko mariage bu mag mok setem waaw grand xam nga yow grand yow da nga tondu sa bop sank dama ne la saw je nga gëna do saw je mais xar mi ku ko regretté doomu batonier bi ku ko regretté cheikh tidiane baax rek non saw je nga non cheikh tidiane xam nga lo bëgg jëm ci bir bi ak nay direct bi hein ay je tidiane bay Allo salam aleikum sa tombe bien là kilifa gi ñu ngi lay nuyu way ma ngi lay ziaré sawaré do def wala ma ngi ni di la contane rek di la wax né ya ngi en direct ci ladum du monde ah ma sha Allah da ngay def ba ci bu ñam rek wa ñu ngi ni ci bergerie bi nga xamné mom moy bergerie nu melan way nak genn xar bi nga xamné moy batonier bi ñu xaar mo xamné né biñ ko waxé turu cheikh tidiane bi da fay génn tay sa digënté yow ak grand Omar Diagne waaw loolu loñ ci wax ah ba ngi leen nuyu yépp ci leen ziaré baax baax ñu nuyu aussi mon grand frère Omar ñu lay fay ñu nuyu wa bëjël numéro yépp ak cheikh ak ñepp ñu la nekk ak xoy ñepp quoi jërëjëf cheikh waaw Omar mom sama grand la xam nga ñu wa rek mag mom dafa nekk mag bo xamné ki difa dafa bari wacce bopam donc buy wax ak yow da ngay xam ci non seulement kilifa la mais amna ben wax ni wax yow bo xamné vraiment bu dëgg tuté rek di ko bëgg di ko respecté dal wa lool de la dis mom mu nekk bo xamné bu baax la wa dëgg ya di ko baax la nit ko oeuf la quoi ba paré ñim andal ñoñu mo mag leen fouf mais wacce papa ba nga xamné ma sha Allah rek quoi donc dal loolu tax ma gën ko bëggal sama bop dal nit ko oeuf la dal waaw man de loolu la doon wax légui rek je parlais vraiment de tout le bien bi nek ci yow à la limite c'est réciproque
franchement man tam bima ñëw sa kër j'ai trouvé que xeyna mala mak mais personnalité bu woor moy dégagé wu hein ak responsabilité très franchement hein waaw vraiment ñu waaw ñu gissanté yalla def ñu échanger nga yombalon mom la leen di wax lé ñu may wax bo recruter xar bi sawdié et tout man nañ cheikh mo bax xé je peux me permettre xéna sax ñeneen ñu mu gëna min ñu genn fa leneen lo xamné man suma ñëw xéna mu gëna yomb waaw dafa am yang von suma rek kérok do dama la baye nga yégal ban gagné agneau bi catégorie agneau bi fi jeune agneau dafa cheikh dafa wax lo xamné yagumako dégg dafa né suma xamone ni sax ni ngay topoto wé xar bi mënon na rek joté do mo jox deureum ça c'est des paroles n'est-ce pas lool nak ku bax mo koy wax xam nga amna ñeneen ño xamné bu ñewoon fi suma yegoon duma ko jaay way ko xamné non sama dafa la accompagner ba na joxé trophée bi mënu accompagner lu gungé nu ban kay fétal fi mu ñew ba paré waxal ma loolu fu yi duñ def luddul dila gërëm di ñaan sa élevage bobu hein yaara lawal la sa jatt waaw vraiment defal la ko mais cheikh gaay ne len cheikh mom sawdié la dafa ñew rek omar da gaay kay jiñ de kodi boko jiñ sawdié la jaar way ah c'est du jambay ci payage la jaar neena payage la jaar 2018 tax ngay jël bojo élevage bi dafa am lu ci nekk ba aha manam bëgg bu amé ba paré aha des fois yalla mëna la sutural nga xamanté ay nit yu bax xeyna bu ñak aussi tam di nga jël mais tam xamel bi ak am chance da ngay genn ñu bax aussi tamit da ci am solo deug la momit aussi wax deug yalla mu ci def ay moy woro parce que limay wax rek fofu berger bi nek bu ko neexon mu ne dama koy dorox plus 3 duye ko jax sama ñam mais da koy jël def ko berger yi ay nit yëngu di ci am dara donc momit aussi mu jël alalon diko ci def jël dolem ko ci def jël temps diko ci def jël temps diko ci def donc forcément yalla mënu ko defal barké quoi deug la jërëjëf gna té loolu lañ ko ci ñaar merci mais xari mom comme li nga wax rek boko bëgge mom il faut dara y mettre les moyens parce que xari yombul deug la xari yombul sax bu baax yombul ak par bu baax bu mënta yom deug la mais nak sante yalla rek quoi parce que yalla mom ku né ak lam la wërsegalé rek bo lu la jéx dafa ci quoi acca cheikh jërëjëf cheikh kontaan nañu ci li nga xamne moy la dundu monde bi nga xamne dugg nga ci muy plateforme bo xamne ñu ngi liggéey bu am solo ku melni yow ñu dégg ci sa baat da fay nek lo xamne ni lu ñuy rafetlu lu ñuy kontaané la vraiment di la wax yaan yalla def jamm ci cham gi yépp yaalla ñu xamne mom mo yor li nga xamne mom moy jamm yalla nako defal ñëpp di la wax ni kontaan nañu bu baaxa baax jërëjëf yeen tamusi ma ngeen ñaaral barké ci liggéey bi jërëjëf merci beaucoup yalla yokku leen ba ngeen yokku jërëjëf grand cheikh ngeen nuyu ma cheikh mo nek Grand Cheikh, cheikh ki moy kat xam ak coli aïcha nagn ko ko may waaw parce que xar bi mo taxaw ni nga ni femelle bi waaw may doom bato ñe direct la femelle bi waaw yaayam nek doom joni bo xam mo nga am ak yaay yu khurashin ah d'accord doom joni bi nga am ak yaay khurashin donc mom yaay femelle bi era ko khurashin direct la machallah motax maturation yi tamit gëna yoko fofu ci auteur bi xamone khurashin 115 khurashin abdou fall bi waaw xarima yor sama kër bëri waaw mais yalla xam na ni waaw dé yak sa ba mel lim fi juro ciapa juri ben xar juro ko fay ciapa juri lool ma sha Allah lim fi juro ciapa juri ben xar juro ko fay ciapa juri lool ah kon ngay jox bi jox yene la kon waaw ay doom yow yoy doom taw mbu ko jigen aha yalla mu tim xamel bo fayon 15 minutes wala ko jay dé nga ko lool la nga 15 minutes luñ la ko jay taw mbu jigen kon mu ngi nonu ba yalla gëna barkal ak yalla dafa ko jatt amin cheikh kontane nañu jëf croix gëna mbay fofu do nga ñew lu leer la ma sha Allah jërëjëf cheikh mu ngi nonu xabim ko croix do mo ko jëf ban xar nga croix cheikh ay ja jëk doomu amina mako croix doomu amina amina nek doomu ramsey ak salu papa ji nek doomu
Mouram Sef, Saloum, Saloum. Machallah. Safna Sap. Safna Sap. Ah bon? Ah, kon nga joxnañ la nak. Joxnañ la de, joxnañ la. Jeexna. Ah, ki dafa sanni ben jam ñaar. Ki kay cheikh dala jox joxu yene nak. Joxu yene la. Ya rien à dire. Ya rien à dire. Élevage ngi nonu le terangale. Mom benen affaire. Ma sha Allah di remercier le grand champion Cheikh Tidiane Mbay. Ma sha Allah nga xamne tay fi ci Beuderi ni mel nan. Le meilleur agneau de l'Adel 2022 2023 biñu genn mom moko jël ma sha Allah. Nga xamne diko ñaanal nak vraiment nimu amé ndam mu don ay continuité muy CTM di Cheikh Tidiane Mbay mi nga xamne mo coupé légui ci bokku internet yi nga xamne mom lañ dugalon nga xamne xarbi taxaw ni vraiment moko jox Seigne Omar Yagne acca Cheikh présenté ñu xarbi ñu jëm ci lénen xam nga Cheikh mom waaw de borom ba deug la yalla moy bol ay nit deug la gis nga xarbi bo gisé ñetti domam yi mu bay fof deug la ba ciuli deug la wax deug yalla ndom bat ñi la jaruko jaruko ci jaru ñu lay doom gëm rek jël gëm jël la muy borom baax nak ndawlu guddil la wa la mbaate rek non daj rek baax na wa legi rek aussi Moustapha dafa nek ci bergerie bi deug la gën ma xam sa xaar deug la ni Moustapha ndaysan mom kon dama kay baay mo présenté xari yi nga xam mom lañuy gennat deug la mu agaliko mo ngo ngeen and fi di liggéey liggéey bu rafet staff bi ku ne ko fi fekk rek mo na la présenté xari mom xam na xar mu ngi nonu ci xar bi ay ca na door mu bata ñew bi duggu ma sha Allah ñu continuer li nga xamne moy foire à domicile bi sorte spécial bi tay fi ci Beuderi numbelane c'est Cheikh Omar Diagne ma sha Allah mu ngi nonu ay ca ñewal ci xar bi ay ca ay ca Moustapha ay ca Moustapha waaw Moustapha ngi nonu bokku ci Beuderi bi ci staff bi ay ca ko koy kan ki mom moy mama za lañ ko tuddé mama mo ndara ram yaay misel yaay misel yaay misel moy yaay misel waaw ay ci agalil mom lañ ko tuddé ni mom dom la ci botagne dom botagne la yaaji di doomu joni couragement bi yag nañ ko def joni boy lebu atomique bo gisé couragement boy lebu algor atomique algor biray bo ak la passé ngi non boko xolé gis nga couragement bobu gaay yag nañ ko def muy réussir deug la atomique sax doomu joni la ak botagne mu yag na réussir deug la deug la couragement bobu la même style couragement la gis na lolou bo dé cham da ngay gis lolou ndaysane boko xolé rek mu ngi non ay ca belle femelle mu ngi non am maceration terrible ki xamna na day xex ci fila bi ah xarbi avec ses macérations ah ki day xexi boko gout ah ki day xexi ay ca mu ngi nonu ni ngi fi ci bezel ni mala nek fi ci restaurant cos en face jak ji wala bo ñew ba keur 12e gaynde nga wote ci numéro yoy nga xamne mu ngi ci bar écran bi machallah genn jot cheikh wala ki nga xamne moy seigne cheikh omar diagne bu ko defé inshallah day ñew fi ci bezel mëna def sen visite convenablement di ngeen fi fekk ño xamne vraiment ben le recevoir waxtan ak yeen ci li nga xamne moy cisé yi fi nek Moustapha mu ngi fi cheikh mu ngi fi ñu continuer li nga xamne moy exposition bi yeen bokk internet yi taxul leen xamna na yeengi nan ana CTM ana meur agneau bi gennon waye xar leen tuti rek moy dejj depp gi moy tej émission bi tay ci kanam tuti lay doon ayte Moustapha jox ko micro bi ah Moustapha ah Moustapha ki agneau la wala espoir wa ki premier ben porte la def comme espoir la wa tebu bi moy deuxième porte ni ay ci mu nonu ki présenté ñuko ki setu mawazal setu mawazal mawazal ko def mawazal mi ñu genn ñeekon genn wa mom setam la setam la wa mom bo xolé ben salum lañ jël bolé war ko papa ji bolé ko doom ken bëggul mu jël 100% jël 100% mom moko jël moko jël ñu jëlat mom tok ñu jox ko Samir ñu jox ko mawazal joxat ko doom mawazal daw mawazal motax ñoppay day ciul mam ji day jël salum ba day ñew wa nu du jass élevage du jass la va du jass sur logique le waaw mu ngi nonu c'est tout salum le ken beugul ay mamam ndaysan di xar bo xamne boko xolé rek vraiment ñi ngi fi en direct ci ladum du monde vraiment mbokk auditeur yi mu ngi nonu ngeen jakarlo xar bi nga xamne vraiment boko xolé ci taxaway xol ko ci robbu xol ko ci nopp yi da ngay xamne xol nopp yi ci luli bo xamé salum da ngay xamne ki salum mamam la muy fixation bo xamne vraiment réussir na lol mu ngi nonu ay ca Moustapha buñu jëgé fi fuñu jëmat ma ngi émission sama waji après dina la wo inshallah rabbi mu ngi nonu ah ay ca mu ngi nonu ñu continuer xam nga gaay dañ lay wo rek mais da ngay décorocer rek ñu xamné yaangi ci émission ndax day am solo dañuy yaakaar da ngeen leen bañu wuyu
mu ngi nonu ayca ñu ngi désiré ñu melane nek fils du cité sonakas fi nga xamné moy keuru 12ème gaynde bi bo fa ñëw rek laccé bëdir ñu melane wala nga wodé ci numéro yoy nek ci bar écran bi del leen findi mu ngi nonu ngeen ñu gisat benen sommel daagu di ñëw andax domam ma sha Allah xamna né 2ème série CTM la ki mom wala Mustapha jëlé rek dina léral affaire yi Mustapha ah ki kan la Mustapha ki doomu Baghdad la mo doomu Baghdad la Baghdad wa moko jur Baghdad la bu ñu añ wa moko jur Baghdad borom préfet yi bari moko jur Baghdad ci souleureur wa mom moko jur mo ci 2ème portem ni mo ci 2ème portem portem bi mok CTM ñoka mo CTM wa di ah di gor ah ki de gaay gaaw len la ko ci ci bëgg géniteur téral rang yaaji mo avenir ño bokk yaay avenir bu papa ndaw wa avenir ñaari guuy wa est ce da bokk yaay bokk lamine konar ko lamine konate ci lamine konake la ñu gëj ma sha Allah di xar bo xamne vraiment xar bu am présence la boko xolé xar bu tibale yi bax la ma sha Allah nga xamne manké wul ben lan bo xolé xar bi da ngay gis ne vraiment tout est au rendez-vous ma sha Allah nga xol dom yi nga xamne vraiment moto mo xamne la ku ci laxasu legui di nga am géniteur comme gaay yi gaaw leen ñew muy domu CTM bi ma sha Allah mu ngi nonu ñu ci bëdër ñu melane ba legui di continuer li nga xamne moy exposition bi bok internet xara ñu jox nak señ Omar Yagne lutax nga def recrutement bi ah ci wutal sunu mali rek ay femelle yu bax domu xali nga jëndé len yombul nangul rek mais domu Baghdad hein Baghdad ku ko xamne limu am ci trophée est ce que battre record trophée yeb domu Baghdad ke jël na takko sa yu bari waaw yaakar na né aussi comme niko cheikh tidiane mbay waxé légui rek boy wut mom da ngay dem ci crème bi dem ci tan donc ñu ngi djema dajale crème bi di djema xon nak ak croisement la nak dañ na ni réussir quoi mais ñu ngi essayer dal comme on dit waaw nekkun fenn ñu ngi tambalé mon esprit ñu nango le fenn hein kéro xari nga nekk go fenn ah suma ram ngi non de élevage ngi nonu way continue le go continue le amu ci quoi chaque jour da ngay ñaan rek muy gëna jog mais mu ngo bokku nga fofu ku dem ku bokul do fa dem ay wax day lèr rio té deux estéran nga ku bokul do fa dem voilà ku bokul may nga ngay dem Mega waaw kay no 2 heures sera nga fokk ñu fay dem éleveur yi surtout yu rufiski yi fofu ponkal ñu fay dem dedet non mën nañ fa ñew fofu fokk ñu jënd ci mbur yi fokk ñu jënd ci lepp ay ponkal lañ yow tay xam nga problème bi moy fa nga nangu ne ay ponkal lañu ñoñu ñewugo ñi paré ñew ñu ndaw ñi ñep ay ponkal lañu mais yow ci ponkal yi nga bok ko di bëgg bok nok nek amen rek wa amen yalla ci bok yalla ci bok ñi ngi liggéey ay ge señ Omar mu ngi nonu ñu continuer wat mu ngi nonu ba légui fi ci berderie nu melane nga xamné vraiment li ngeen commencé gis vraiment ci exposition ngeen xamné vraiment laadum di monde ku ko wo rek manam faninte gumbeul amna lo lakh tay yakar na ne bu wa nu melane wote laadum di monde rek amna luñu denc ba bëgg leen ko wan motax ñu lo laadum di monde ndax laadum di monde vraiment informer tout juste est vrai ci loolu lañuy dox sumaré utile ak agréable yakar na ne sa su ne loolu lañu mbokk auditeur yépp xamé ba dañu safo sa su ne fuñu tambalé rek ñom ñëpp escort sévo kenn du bouger di bayyi xel laadum di monde waaji waxon na ma barki dem ba mu ne ma mais sum la motax affaire bi temps yi amul parce que temps yi damay téla wacc di daw di jëw di xaar te waaji mu nga Italy mané ko no da ñu ñëw amna lu ñuy wacc mais bi mu ñëwé gis office bi ci laadul monde mu ne wala office yi na ñëw way mané ka ca dawal escort ci ta wajal xamné fi ñu jëm du yomb parce que dañu jëm ci bergerie bo xamné néna la fa champion bi nek moy ki nga xamné moy CTM di champion bo xamné néna la mom il a marqué son empreinte à jamais ci li nga xamné moy walu élevage fi ci adel di wax né inshallah xamna né fi mu tollu ni d'ici des mois d'ici des semaines d'ici des jours dina ñëwaat woné wat li nga xamné moy empreinte ci li nga xamné moy élevage parce que néna la fi la du ay tiaxan du ay faux ñu and ak ki nga xamné moy laadum du monde waye nak CTM diko wacc ndax kon néna len gaay ku ñëméwul mën nga arrière waye ku ñëwé mën nga ñëw taxaw ndax lu metti nénal ku mu yënu dina dool ci suuf ay mbokam paré nañu ndax moy ki nga xamné nénal la bergerie mi mu bokk turu mo reuy moy lan turu demb la turu ciosan la turu makan la mu ni tur bi nga xamné nénal la moy ndumbelane ñu jël ko nak delo wat bum ci mboy ga delo wat mbattu ci ndala ndax nénal la demb mo waral ñu nan tay motax ñu tuddé ko ndumbelane waye nak li fi né ñu doxagn ko fi mu daw ak ay moromam gaddu li nga xamné mom lañu téggone waye nak kañu ko jëlone jox ko ki nga xamné mom modi paré ba
Ibu Khadija diko xamne pare la ci wa laadum di bond diko xamne laadum di monde fu mu pikiro mu nané fay dom muy Ibu Khadija momi dañ koy bégué par rapport ak émission bi ñu né waye lu ciolu ciolu bari ki maye tablette bi kenn du mom non eh Samsung na la jox de goma néna la ku ko def ñu wax ko xam nga lu sama problème mbay néna duma wax kal waye kon wax na ko yagal dama di taxlé waye duma nekkali waxon na la ko mais wax ma kal la sayon naw si mako wax néna la man duma wax luñ ma wax lowul waye damay wax rek bu jalé ma xamné da recc mbay man mo waxu turbi sax dama wax berjeri bi wa wala dama wax berjeri bi Mbay day guddou waxal berseri bi berseri mi ni ma jakkar won duja berseri duja berseri duja waaw jeexna ay ca berseri duja nga xamne ñu xam li nalaka gaay waxe olofi ni lebi ne jarabot jarabot ay ca ñu delo wat bu mu ca mbay mbay ga ñu gennal ñu ben jeune mal bu doy war bu terrible bu taxaw ak ay machinon yu wor waye lima jaaxal moy cornu ya lamu jël wëndel ko ci li nga xamne moy greffage tubalé lan la non defal ndank non mais lolu non non defal ndank cheikh cheikh li lan la non dañu ñak sax rek mais est jeune mal la man bo waxé le jeune mal la damay ñibi moy ci 14 mois ah 14 mois waaw moy soxo foko attention mais bo parce que non parce que nak deug deug neexul ba neexul mais nak bo mané timit ëpp doolé da ngay def gaay ndank waxé jeune mal la ma ñibi ha waaw bo mané ëpp doolé da ngay def ndank mais xam nga li gëna neex moy liggéey seuf nga xamné ya ko liggéey nga nek ci à l'aise damay gis grand Omar bu nu génné xat da koy xol xola ci ginaaw ré non dafa neex grand lu yek fim toll ni non non que du plaisir néna la bi biñ koy jël ben bes dafa jël juddou tay ñu jënd ko le lendemain donc domou bour salum ki mu don liñu jëm ni bok ak alhamar nday ak baye mën nañ am c'est mom yaakar mais liñu jëm ni limu ci defon bayam liñu jëm ni muy fila lan la ci bayam defon deug la 113 la fa defon jël ko jël meilleur espoir di meilleur espoir c'est ça nga xam na SS ba deug day sax mu ngi fi ci bezir waaw nga ngay wajalat jëm fila mom muy wajjat bour ki fi nek jël meilleur espoir lan lay ñaanal de inshallah rabbi amin ya rabbi amin xalaal mu dem fa la waji defon ties mu def ko lu waji defon ties ragale ñu nan waji muy jappay door ñu nan bal ko muy door mo daramé la koku moy mo daramé daramé ñu passage borom ci la respect pour lui respect ay ca mu ngi nonu grand monsieur muy modou drame drame kan ji sosé da nu lay bëggé wat bu baax baax mu nekk ko yaru vraiment ko simple di ko xamné mom néna la bu liggéey bi baré mom la waye bu wax ji baré du mom modou drame kan ji sosé l'homme de fila mu di ko xamné néna mën na ko dipé timit l'homme de thiès mu di ko xamné kéro ba mu yeggé thiès wa thiès ba muy ñibbi amna lu leen naxari ndax ba mu garé auto bi yépp gaay naan xana ki day ubi magasin ci dëkk yi mu leen damay ñibbé ak mom ndax lima gaddu da bari mu di ki nga xamné mo drame kan ji sosé mbay koku damay bëgg nga bëggel mako bu baax baax parce que liguey na liguey bu am solo mais ñu and def trio ak liguey bu am solo muy ki nga xamne mom modi jagn modou momit mu nek ko xamne neena la ndanal la bu jappé du bayyi neena la man bu neema won jagn dalay door suba bu ma teudé duma nelaw ta xamne dina ma door modi ko xamne ndam limu ko jaral dafa bari ñu mais nak mu and ak wala du monde aussi c'est pas évident il y a pas mal de plateforme ci élevage mais mu ne damay voilà muy ki nga xamné bëggé nañu ko bu baaxa baax diko contaré mais di bëggé ñi nga xamné ñëpp ñu ngi ci wa fila mais di wax né gaay ku ragal na nga daw gaay ya ngi ñëw mais néna la ki nga xamné mom modi berserine du melane waxon na leen ko fi daw waxan na leen ko ren néwon na leen daw mu ngi ñëw na ngeen ko xaar té bu ñëwé day door wa mom ay mbirum te gëm semmañ la neex ben naxari ben day ñëw rek door mu xaar ay té kon bu ñu démé ci espoir nga xamné dina graw cheikh wax ma ki kal waaw ki doomu bour salum la ñu jëlé won ko ci bakari tour waari li omar wax la rek bour te ko xam bour xam na né doomu picasso la de bour dañu sétlu né dafa sét dafa déggo ax ñi fam yaayam moy ko waccal dé lay wa ndax ki mom xaram bu wax lu lool la wax mu na man dé
sama xarit dafa déggoo de bu wax buur day wax cendeel la parce que cendeel yaay ji buusaam yaay doomu cendeel la ci taari ñu jëlaat ko ñu jëlaat ko tegaat ko si beneen setu cendeel la muy kii muy yaayam ndax yaayam moo jural xamar moo jur or noir mooy boom gémmañ gu ñuul googu nekk kër mu ngoog xar bu muy nekk xar bu yéeme boo xam ne femelle boobu boo ko gisee di nga xam ne ne liggéeyu baakare bi xari boo tooloo fee da nga yaakaar ne sax adulte la kii yàggul foxu kii temps yi la foxu la wadal ba ñi fan yii nii yàggul waaw kan nga yor sama téléphone kon coli gis nga ko bi ñu jënd dañuy jënd trois mois ñëpp ne waa bejeri moom te yow dafa tàng wala xam ma dañu yàq seen xaalis wala ki nga xam ne mooy doomu Bour Saloum bi ak doomu as de pique doomu as de pique te ñoom ñëpp di ay xale ku nekk ay at war la fi dese nga liggéey de loo foofu nañ jëm de fiyaax ñaari at waaye du fa toll incha allah di ngeen xam ne ne suñu liggéey ak suñu vision biñ tegoon nit ñi dina xam lan moo taxoon ñu def ko foofu rek la ñuy yem parce que kii xale la xale la c' était moo xam ak tuuti mais mu ngi xaar tuuti moom dañ koy ñemal rek mais bergerie bi dama gis ne chaque jour boo leen ni choisir mal da ngeen jël mal yoo xam ne vraiment auteur dañ ko séntu si ñoom ak LCS même xar yi jigéen ñi auteur ak LCS dañ ko séntu si moom ma yéen da ngeen am loo leen yëg ne élevage bi fa la jëm voilà ñii ñu ngi naan doole mais gis naa ne yéen seen xar gis ngeen ne auteur bi ak LCS bi loo leen régulter rek loolu fees na si moom del xam nga ku dañu yoroon doomu Picasso dëgg muy DG dëgg ba ñuy jënd mal bi di sëtu Picasso am nañu bari yoo xamante dañuy am problème tuuti problème tuuti mais ñoom dañu xamul li ñuy def wala wala fan lañ jëm da ngeen réer wala da ngeen réer wala mais fekk na ñoo la gën a ñuy xool ñee nañu xool Mama Dia xam nga génne nañ ko fi dëgg la de benn doomam boo xamante ku ko gis jamono ji xam ne ne moomoon Mama Dia moomoon Mama Dia dëgg la ci fixation la jóge dëgg la mais tamit ci kaw loolu dañ tegaat doomu as de pique tegaat doomu muy setem di sëtu di doomu boysa di sëtu côté grand rane grand rane dëgg la léegi kii lu mu traversé kii day ñëw eggali ko dëgg la di foofu nañ jëm foofu nañ bëgg vision boobu neen am dëgg la xarit nag génnatuñu tëblu peut être wala du bariwul mais tey ku ñëw bëggoon jënd maal yi xar bu jaayal amul xar bu jaayal amul wax dëgg yàlla Omar da dafa xobe nag côté boobu mais man ku jaar si man doo dar Mama Dia sax dama xam ne kat boo jaar si ma jaay plan de xam nga da nga teg plan de carrière am na borom benn genre saoudien nee na bu paree dina song si benn fëmel boo xam ni gis nañ ko te dafay incha allah ah mu ngi noonu na ñëw rek ak jàmm waaw xam nga Cheikh da day jaay xam nga mbay xam nga mbay xoola je te le jure xar bu mu ci bëgg ma jaay ko ko parce que Omar moom xam naa ne ku xobe la doomu do incha allah rabi xam nga plan bi xam nga tey Mama Dia doom fi ay sët am fi doom mais doomu Bour Saloum xam nga démb dafa ne ma xar bi li ma jox Lamine Sarr Lamine Sarr teewu ñu ko jaayaat xam nga ku bu xobe dégg moo koy def mooy que ne doomu Mama Dia boobu boo gisee Mama Dia gis nga xar bi ma jox Lamine Sarr dëgg la mais Lamine Sarr lu tax ma jox ko xar bi ndax couleur yi hésité wu ma dëgg la daf ma ko waxoon bu mu passe muy ngóone dëgg la mu ñëwaatee ma ne ah Cheikh man waxoon naa la nga jaay ma benn de ndeysaan si xar yi ndax Mama Dia moo tax dëgg la Omar bi mu waxee dem ah Cheikh ma ne nañ ko ko jox rek nañ ko ko jox man bi ma ko waxee prix Omar ko waañ dëgg la ci mbote si seen couleur yi de ñoom ñoo man loolu sama nga nekk dëgg la sa yoon newu si de Lamine ak Omar dëgg la man Lamine Sarr jiitu na la bu soxlaa xar si man lay jaar du jaar si Omar dëgg la parce que bëggul jëndante Omar dëgg Mama Dia mi man maa ko jëndi woon dëgg la dañ dem Lamine Sarr génne quatre femelles ma xar bi génn ci Omar ne ma ah xoolal ma ne ko man bii laa bëgg dëgg la xawma woon sax ne doomu doomu xawma woon ne doom man xar yëg ni saas waxoon rek bàyyi mot bàyyi mot sàkke ndeysaan xar bu man président jàppal ngay nii di ko ziar xar bu man samay xar si daral bi ma jënd ko yóbbu ko sama gan dëgg la président bàyyi mot kenn du nax sa bopp borom Nicolas borom avenir moom loolu la ma wax borom bu raax ak maaka xam nga mu ngi noonu waaw kon xar bi bi mu génnee am lumière dëgg la moom tey bi mu ñu koy jox noonu la demee woon dëgg la Omar bu bëggee ma jox ko tey ma ne ko moom neen bëgg tey mbokk waxaale bu gaaw te tey mbokk ëndeenu Cheikh jàkkaarloo xar bi nga xam ne mooy doomu Bour Saloum bi lan nga ko gis par rapport ak bàyyam moom ak bàyyam waaw ne ku am photo Bour Saloum naka collage ak xar bi corne yi moom gis naa ko ci moom
téré bi sax waaw malay won ni sax mogi bour salum hein ko la bor bi tamit mom copy collé la bor bi rob bi bour salum bo lepp lako dako indi wat ba fi ni pour dafa am mom mu ñëw ben point deug la de setlu kax bour ba ci kor nako setlu nako ba sen garo yi di ñuy buddé ko di ñëw deug la sax ma yo Moustapha à 14 mois à 14 mois machallah yalla yalla barkel mu ngi non di dom bour salum nek fi ci bezeri ñu melan machallah di jeune mal espoir bu doy war machallah nga xamne vraiment téla fa xor rek lañ koy joyal mais xamna né vraiment à 14 mois mu dégager maturation yi ngay yakar né mal adulte la sax waye vraiment mu ngi nonu li ci kanam rayulu beut xamna né fex adel man na mu don espoir ba légui inshallah rabbi mu ngi nonu ay ca ñu continuer li nga xamné moy exposition bi fi ci bezeri ñu melan nek fi ci cité Sonacos en face jakk ji wala nga ñew ba ci keuru 12e gaynde bi rek nga wote ci numéro ay nek ci bar écran bi di ngeen jot ki nga xamne moy cheikh wala mustapha wala seigne omar diagne inshallah xora bi ñu tekkal len ngeen ñew vraiment gis les belles cisées yi nga xamne ño nek ci bezeri bi ay ca cheikh wala mustapha xar bi nga xamne mo taxaw suñu kanam moy kan bokk internet di jakarlo mom waaw ki dom ctm la ctm domu ctm la ctm ba yaaji di domu yaaji di setu cendela yaaji yaayam di domu machallah bu papi djey machallah mom la ñu san bu ki Ousmane mo ñu joxone yaayam yaayam mo ñu ndaka jox ci xat muy femelle bu graw dak aussi deugal machallah muy ki mu nek ci ñaata mois ni mu ci 5 5 mois actuellement machallah di domu ctm meur agneau 2023 adel mu ngi nonu machallah a 5 mois nek fi ci bezeri nu melane mu ngi nonu di xar bo xamne na ngeen ko bayyi xel mu ngi nonu nek fi ci bezeri nu melane ngeen xamne papam champion le machallah nga xamne nak xaraat len ko ci yenen attente yenen foire inshallah di ngeen ko gis ngeen xamne bayam bu genné rek mais defal ñu ci jangat par rapport ak bayam ban plus la ko bayyi apporter xama papa ji ñu bi ñu ñew diam 3 mois prex waaw ñu bari dañu won xabi mëna baña ndjol ctm deug la lool la ñëxon xam élevage ñu dafa bari phase quoi dafa bari phase bu nekk ah ñu ñëw ci xarbe ñu ñëw ci xar mais ñun dañ jappone xamal gëm na né xabi dina ndjol deug la ndax ctm yaayam 107 def nako moy choro deug la choro kon ctm mënu gatt mënul jass magistrat gatul grand gatul kon xat bi mën na ndjol mais ñu bari dañuy daanu touti amna ñoo xamanteni grand man la tedd dañ dawal tout rek mané grand bi kay ben grand bu dëkk fi ci ginaaw mané ko ya waxon xar bi xar yi ñoko man deugale mune mom boy genn na ci lo ba set vite parce que ñun suñu vie gisoon len xar bi ci dem quoi deugale de budde ko ki bu ndjol li dima jaaxal parce que xar bi mu bokk yaam dafa ndjol machallah saxu yel bi ak kess papa ji taxu yel bu baax la reey lay doon ndax de xar bu reey lay doon place bi machallah de moy dakh papa ji moy dakh ci côté beauté mu ngi nonu aje seigne omar lan nga ci yok note résultat rek lañ commencé di gis c'était mu ngi commencé guéné résultat yi li non yakkar ci mom mu ngi koy def waaw ñu on laisse les gens apprécier waaw mais ñu liñ ci yakaram dal pour le moment mënu koy défal di yak djému nak yokkat waaw waaw lol dal ci lan nek codi hein vraiment lo gis rek xamné war na mëna joon jabaru cété yalla mëne nga bëgg ko lol di nga dem djém ko joté waaw salat ci dynamique bobu nga améliorer rek waaw aja cheikh diam bu ñu jëmat waaw fa ñu génné cétém té ñoo def ki bi rek waaw ñu tek ko bu ngeen doy lu leen ñu continuer amna ñu fi tek de amna yenen mais aussi génné ko doomu cr7 bi jeune mal bi jeune bi rek génné cétém non dama le bonné la ñew nit kan loolu man le école des ñom ñu ñew non nañ école ci dess waaw jeune mal yi bari na fi amna fi doomu parrain amna fi doomu cr7 gi xam nga ñawal ci jeune même dama la génné jeune mal rek même mom yi amna fi ay rak timir encore yi ñawal touti jeune mal bala ñoo génné cr7 génnel ki génnel doomu nit kan luy gis le plus rek boko ciato wa yaaxé bofu jégué wa yaaxé ciato génnel doomu cr7 ben doomu may ba parrain bu assane geuy waaw ay ca buma am ak doomu gouverneur bi mu yor ay ca na ñew di yénal ñu ñaar jeune mal yoy bu dëgg genn daj bay baxna mbokku internet yépp ñu koy xaar
muy CTM Cheikh Tidiane Mbaye nga xamne mom lañ couper légui mu duggone and rek ci laam du monde nga xamne vraiment andanal la borom tiapa joli bi nga xamne bimu ko liggéey ba mu soti ku ko gis bëgg ko vraiment mu am yene jox ko ki nga xamne moy le doyen Sidi Ndaw mu agali ji fofu liggéey bi tay ñu ngi gis production yi rafet yi nga xamne mu ngi ko fay def machallah nga xamne Cheikh Tidiane andanal la élevage partage lay dox tay mo partager ki nga xamne moy Cheikh Tidiane xar bi nga xamne vraiment moy Cheikh Omar xar bi nga xamne vraiment moy CTM mu ngi non ayta jeune mal bi cheikh waaw jeune mal bi domou cheikh sek bu paousmane waaw trio bi cheikh sek baousmane ci da daanu deug la paousmane dañu abalon cheikh sek ndaysan nday dafa day élevage pas day abalé rek ndaysan ñu war mo waral lolu deug la tax xar bi mu fi ñewé tepp na fi ñenti xar ñu juddulé ci ñi ay cheikh nañ deug la yeneen cheikh yi fi nekk deug la juddulé fi doob cetu mama ja bi wala gënël lon sang deug la mu ngone moko jox mon kessé la ci am comme jigen yi dess yépp ay goor lañ ki di do yaaji di doomu jogay bi gënë fi lég gënëwon sang waaw ah ki ko mom géniteur hein waaw gis nga ki mom ku ci laxatu am zénith am doolé lool pedigree bu baax la am pedigree bu woor nit aussi vraiment ko yu xam ter set xamné vraiment production bu rafet lay def bu am ay maceration am ay maceration ñu gis ay domam ci réseaux sociaux vraiment ñukoy duggal ay xar yi am solo vraiment mu ngi nonu ay ca ñu continuer wat li nga xamne moy exposition ba legui fi ci beugari numbelane doga dem ci dej depp gi nga xamne xamna ne bu mbokku entrepreneur ni jappewu laadum du monde ba legui xaar ki nga xamne moy Cheikh Tidiane Mbaye motax jappegu ñu ndax vraiment lo toglu diga xaarlu ne da koy jar sumaré nel mawde mu jeural ma drapeau bi après sangal ma xarmi gënal mako cheikh waaw xarmi bala nga ko gënne sangal mako drapeau mom lañuy def inshallah sun fi ñuat fek mu am ñaar inshallah ko rabbi yalla yalla motali no neen bëgg de ayta mu ngi nonu xëccël ñu won leen benen jeune mal draw ba ñu gëné benn comme ay cheikh leen ñamal leen benn bi rek ñamal leen benn ayta mu ngi nonu cheikh ki moy kan waaw ki doomu parrain la parrain bu Hassane Gueye machallah ahmama ja aussi gis na lolu Lamine Sarr moko def nonu Lamine Sarr mo jëlon mama ja yu ko ci parrain Hassane Gueye mu tuddu waaw c'est Oussane ñaari goor deug la kon lolu lay xamma Lamine Sarr fi la bok Hassane Gueye yah ñep ñu fi lañ bok machallah partage da ci am solo borom parrain bo partager wu ngi nonu ndanal la parrain xarbu xamne vraiment ay doom yu doy war lay def ci cheikhamo fi defona cheikhamo ko bay machallah mu ngi nonu machallah tay vraiment di xarbu rafet mu ngi non nek fi ci beuri numbelan nga xamne vraiment élevage ngi nonu daanu dajul souf la ay ci ñu continuer ba legi CTM mu ngi nonu dafa melni wéki nañ drapeau bi de dafa melni fa mu jëm kagn koy sang dafa melni moy borom sumaré gis nga lañuy takal ndanan yi jajje jël nañ ko de comme amna luy xew suma ra luy waja xew neena la li waja xew dafa melni bo ngor jaayé mbam ne noppay du dem bu yexé nga xamné li wara ñew na bu yexé nga xamné la won ni wul mu ngi fi batay ñu sa ten ba bari nañ way dafa melni ñi amul bag ba la neena la wul walu ten bo gis ci pind wala way li dagu ni di ñew may En tout cas, c'est du jamais vu. Néna la bomay tool dina ne ma ngi doga tambali. Dama ne ñeuka gëñon ci sa motama. Ñeuka gëñon ci sa jeune mal ba. Ah, tay ci mal espoir. Den lañ ko won and rek fi ci laadum bi monde. Ay yere bit na ko jot. Keneen ku ko bëgg gis. Ko ca fi la wala nga ñew fi ci bezir nu melan. Mais grand nga ndax yere bi dina ko jot. Normalement dañu ngeeru waratu ko jot dañ koy tek non ci kawam rek Seigne Omar nañ ko tek non ci kawam rek passé na agneau mom waaw nañ ko tek ci kawam non rek waaw nañ ko waaw buñ ko tege non ci kawam rek wéko non rek jarul takata wéko non rek Lamine Sarr mi ngi lay suivre sax bu rek Lamine Sarr ouais dejeum bi motax je l'ai pas appelé waaw ay ca no jarul ba manou ko jot ndax seul mal lañ ko solo non légui espoir la tegal non rek waaw bu ceké ayul tegal non rek waaw na wacc bor beul rek benen bor bi ceuk amul problème ñepp dañuy ñew fi ñeppay ñew xar bi bu taxawé ñun ñepp dañuy jog taxaw inshallah parce que xar bi mom yaakar na moy tecc li nga xamné moy émission bi ñu ngi fi ci bezeur ñu ma lan ñu jël en direct ki nga xamné moy le doyen Lamine Sarr borom bezeur ndafane
Lamine ñi ngi la bëgg duggal en direct fi sinarum di monu tay ñi ci émission du melena ay ci Lamine ñu ngi lay nuyu waaw ma ngi len di fay Lamine yaangi en direct ci li nga xamne mom mo di ladum du monde ci bergerie bi nga xamne moy bergerie du melane waaw waaw a lol mom vraiment dama ci content voilà tay ki nga xamne moy grand bi mu ngi ni di la dégg ñepp ngi lay déglu mbokk internet yi ñepp auditeur ñu ngi lay déglu grand bi timi tay mu né vraiment dëj bi mo tax bo ba légui bëggul won déranger dëgg la à travers la rue du monde ci ci jalé ñu né nak tay fi lañu lay duggal direct aduna bi yépp jaar ko fi ci biir en direct Yalla ko Yalla yërem te djégal di wax na Yalla Yalla yërem te djégal Allahumma amin wala tay ñu bëggoon xam tay grand Omar sa digënté yow ak mom waaw assalamu alaykum gannaaw bi mo nuyu auditeur wu la rue du monde waaw vraiment dama content ci émission bi waaw koku mom sama grand waaw man buma fi nit la sax dama fi sawar kontu ndax avant mo sama grand frère la ñaar ñepp ci nek sama morom goko tuddé waaw grand bi nek nak grand bu baax ci man deug la mo konse dama jappalé deug la vraiment am nit ku état deug la ndaysan waaw bëggel bi dañ lay tax da nak sama belgeri la deugal ndaysan mais lamine doyen lamine waaw man lay nuyu man ko di fam di la ziar eh champion ko di non eh lamine dañ gis nga nga joxe xar mo xamne vraiment ci belgeri bi da ngay xol ne tedd li ñe fi amna barke lol yaakar na ne luy ndanan fi rek ci mom lo soso mais lol ban mbekté nga ci am tay xar bo genn rek ñu ne setu mama zala ta nga joxe won ko ma sha Allah mu don tedd li ñe ci belgeri bi ban yeg yeg ngay am waaw content rek xam nga bo na joxe kata day mel def ma recc deug la joxaw mako deug la bezeri la ne sa bezeri la ne deug la waaw xam nga moy li ma la wax sank rek deug la bezeri nu melal ak bezeri defal ben la ben la waaw duñu ha ben la deug la damay content nak bo joxe ni dara mo am bi satisfaction deug la waaw nit mom lay joxe rek ñaanal yalla ki nga jox mu am ci lu raw njoxtam deug la sa ko sama graal bo xamne bu ma fa ni bëjëri indi mala lay bok ci pèce yi gëna ma tanga deug la sa yene for waaw parce que vraiment mérité nako deug la té effort bu nekk mu fay def pour bëjëri bi yëm kanam deug la aje señ omar waxal ak lamine lamine ma ngi lay jalle wat bu baax sa gorobé waaw lolo tax yeglo ma la ko xam nga yow luñuy def ci luñuy def luñuy def luñuy waja def sa dañ ci wax ak yow deugala du xar monu bolé deugala dina bolé bari na lol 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 c'est plus qu'un frère n'est-ce pas motax man len sank lamine munu mako won wax mbir mi ndax dafa nek ci tis deugala contente la ni am gun degante ak yow mais lim wax ça résume tout lamine dédé ben la way suma demone keur lamine xar ba mu jënd tay suma neefal ma yenn ko indi ko ci berger mom xam nako la même chose ici deug la xam nga lim wax moy le cheikh di wax sank rek deug la lamine bu soxlo xar sax du jaar sax ci man parce que xam na ni échange xaliss daf ni dañu dérange non daf ni voilà deug la mu waro sax xam nga lim wax deug la voilà lolu lañ cheikh deug la mu nek nak ko xamni si ñu gëna véridique ci élevage ci élevage ci la bok deug la naxul bopam naxul kenn deug la il fi ci cité bi quand même deug la ñim fi jappalé bari na trop deug la je vous l'ai dit deug la sama premier mal bu max ci Lamine Sarr la joggé deug la ñu jox lako ak yéné deug la motax ñu tuddé ko deug la bu ñu joxé lénen lo xamné mo ñëw ci berger bu nek suñu tedd list deug la kon war nañ xamni Lamine Sarr li ñu boole leneen la ak lam nuy jox tam yene bu wóor la ci nekké deug la donc duñu gëj jog di dudul ko gëreum di ko ñaanal donc tamit di wax ni loolu mu recruter naka won gaay naan la de amna lu wala sanni de nañu wo nek mo wala dum di monde bezeri paré na gaay neen wala dum di monde war nañ fa ñew parce que bezeri paré na non da sa buñu faalé di ngeen ñew inshallah yene jëgëñu ay ci mëne content nañu lool ci jot la man gëna content ay ci jërëjëf di wax ne rendez-vous inshallah comme ni nga paré gul bu paré
mais li nga neub mom paregul mais wané ko OK mu ngi nonu soumaré ay ko di ay je ñu continuer fi ci beudir ni melane nga xamné vraiment ñu ngi jëm nak ci dejj depp gi ki nga xamné moy CTM maire agneau 2023 di grand salon de l'adel ay ca mu ngi nonu ñu tagat ko mu ngi nonu mbokk yi jog len supporter yi am di jamm yi ñepp ñew len digesse te xamne vraiment ay ca mbay wajal lal sa bop na supporter yi ñew public bi ñew ay ca my boy mu ngi nonu togal na nga def sawa yang ci jam ndaysan kuy sa papa seigne omar seigne omar mom ken da ko manum tan xamlu deug la tay ma ngi ni dama amone mariage wakam deug la mais demb la mako wax deug la ma fomma lepp deug la li ngeen ni liggey ni nak development la deug la tay normalement gouvernement tay deug la ñeen la waron gëna jappalé deug la parce que yeen ngi def ay employé deug la machallah am solo tay bo len don voter tay gëm na né bo len amone candidat deug la da ngay ni dem dañuy dem deug la parce que li ngay ni liggéey ci réew mi waxal zakaw way li ngay ni liggéey ci réew mi gëm na né amna lo xamné ni ko topatotu len sax seeni salaire deug la billahi waxal zakaw parce que li ngay ni am ci xar légui mo upp sax seeni salaire deug la parce que am ngeen ci ben amour deug la am ngeen ci ño xamné ni ko tay yeen ngi leni jël deug la ñu ci daan seen doole xalé yu bari légui yéne ngi len jël duggal len ci li deug la kon secteur de développement bu am solo fi mu nek ni jamono giñ tollu ni état war na len gessu way waxal bëgg way waxal sa kaway ba may mu ko di lool day mengo li drame doon wax barki dem mom mi nga xam té du chamu du éleveur ñew assister li bu ñewé taxaw mom di wax ni état daf ñu wara jappalé ah day mengo li drame wax ma sha Allah mu ngi nonu waaw Omar nak mom moy nit ko xamne ni dafa am ambition deug la Omar kep ku muy andal beug na nga liggey wax nako sank deug la beug na nga am jom deug la beug na xale bo xamne ni ke da ngay ku la gis dina la respecter deug la ku la gis dina xamne yow mi ki nga andal jarna andal ki nga andal jarna andal deug la mom nak genre nit bobu la deug la lepp lu mu am rek dakoy dimbalé doomu adamari deug la day xol ni yow li beug nga ko am nga amour bi mu yëkëti alalam defal lako lool la wax sank sax du gessu du xolaat deug la bo démé nak yow bo fi mu nek ni yow ya déllu ginaaw ya démé wam du déllu liko war yépp mom dalakoy defal mu ngi nonu nak yeen éleveur yépp ma ngi leni vraiment ferté ngeen dal deug la ma ferté ngeen ci rew dal mais dal vraiment jërëjëf yeen dox yeen rek amour la ngay xey suba ni di xol ay xar ni mbektel rek machallah mu ngi nonu dal mbektel mu ngi nonu sa teway yalla ko yalla def yiw seigne mbey mu ngi nonu ay ca ñu wajal le grand dougal premier agneau tengue ci champion ay ca mu ngi nonu mu ñew taxaw suñu kanam mais ke sama melni sama waji la seen maysa de c'est mon ami maysa di mamru jappal ma japp yaangi wajal mu ngi non di VO 25 décembre fele sa lamb ja mu ngi nonu inshallah rabbi ay je bu ñu fay dara jappal ma jappal loku mu ngi ni ki président oustaz wayam la day ñew jena day ñew kay day ñew ay yalla doy ci xat jena il faut mu genn fa jogante ji manu ñu fu jena na ñew jappal ma japp doy invité la jappal ma japp éleveur département bi nga xamne kenn du len rax nang fa représenté nak beuteur numbalane bëgg nañ la ko gis ay ca mbokk yi néna la ba revoilà dans le levage ay ca oh précis salut les amis c'est précis là où nous sommes ma ci lan ci yar de momo di beuteur numbalane néna la na mu nek beuteur bo xamné ni mu ngi non la marqué son empreinte à jamais dans le levage l'histoire de Kendra là le momo di CTM l'histoire de Kendra et je vous l'avais dit et je vais continuer à vous le dire il est le champion c'est là avec fimu tollu ni dans le droit apprécié kenn ni ci premier pas légui dougu na ci wi nga xam moy espoir dañ won ne kep ko xamné yaangi fi nek espoir nga ragal wala nga dem arrière ta xamné ki wara ñew ñew na c'est le king de l'élevage né na la magi ci be c'est là nak mu nek ben nom ben mot ben il va rester à jamais dans l'élevage. Kon gaay
wajjar ano li nga xamne mom la stade 2023 xam nga lu fete bi bañ mu ngi non moy wajangi wajangi lu fete bi bañ moy wajangi ta wajangi ciolu ciolu ci pundu tel bi ñam xexrena c'est ñewul c'est dem ñu tay yaakar mu ngi non ñu ko jëm bon c'est jeune mal nga ko ko xamne nekkol nga ci eleva 2023 ason espoir mu ngi ni c'est avec bo mu di yel yel jakarlo ñom du yomb ko di mu fama ayta mu ngi non di waxal dama na mu ngi non ki kala di meilleur agno lu ma tuddu adel 2023 on ben bezel CDM ne la la bokku la ken masalla nek beug li ñu lan ki mo upp do non bo mu xol li mo man ki mo upp do jogi ni ki mo don dama la limay jogi ba den ne ko di fama ah xarbi mu taxawal ñol na waxon na len waye du mal espoir waxan na len ko xar len ko fila et je vais continuer avec 2023 bi le champion inshallah mu non sera jamais moy c'est un boy zal c'est du grand randi kay cheikh kay aïe cheikh kay ton boy poule waw ki cheikh kay ki va cheikh yamou waxal waye euh dama ñewon avant bi ma amé 10 mois xamou bobu la fi ñew dem fi ñewon mané la won ñu préparé wu nga même ki te démé il va être le champion wango te don kon dé am na ñu wat duma ko won yusu duma ko won yusu mo yusu dina xawo légui wax ko lan nga gis da parce que néna ma xam mo gis ba wax la jappal mais yusu dafa téré dem est ce que mo netali ji non man limay xalat waw xam na ko am naaru goor fecc non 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 xar bi rek aussi non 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 fo la aussi mais aussi même suñ ko dugulul ñu toujours ci ñu nek du xam nañ ko deug la tax tay amna fu ñu yob deug la fu kawé sax deug la ñu sétal do sétal nga ba de sétal mi ngi koy jëndé deux mois ma du dér la la deux mois lu ci am yene ko ci def oui ma bu do ma la dé 1 ma la ko wax suñu yaakaar les champions yaangi 2-1 Ligue des champions du Congo ba Ligue des champions la fi nga jëm dafa graw ku graw do la fa fofu moy Ligue des champions Omar Ngo Ligue man damay lacc rek drapeau bi ñuko takkal ni ñu bayiko ni mu mur ba jour ba ñu wuri ko gaay gis non dañ koy mur kon nak nan ko mur ñu tass émission dañ koy mur parce que bu ñu wone lepp ah nañ ko mur mo gëna wër suma amon ben internet bu ma wax ndax ma muriko wala deet ma wax mbay may xol ma internet yi mbok internet yi wala ñu resi wa tax xar bi ñu muri ko ñu xol wala ñu mur ko ni ba fila ba laaj ak ñuko fofu gaay de ngeen neen dañu muri ngeen xol wala ñu baye ko mais na reaction yi gaaw na gaaw parce que dañuy tax émission bi allo allo bi ñu xam ci ñu day gis roi may ko gini ah nañ ko ba man da lol la wax mais nak xam nga mbay mbay ñun auditeur yi dañuy satisfaire bu réaction yi ñëwé rek bala ñoo duggal xar mi bu gaayé ñu muri ko bu yéxé nak dañ koy tejé ni ku ko bëgg gis xar fi la inshallah rabbi mais bu gaayé nak ñu muri leen ko ngeen gis CDM état bi mu nekk guddu ñu tollu ni à son âge d'espoir maturation yu mu dégagé ñeen ñi ko gënon gis sa terrain de fan xaraal leen ko terrain de fan de jeune mal la fa jëlon association adel waye bi pa filala fort international de ladum nga xamné vraiment mo amone daw feulé sa amitié def nañ lancement des parrains bi fi ci deux estrang nek fi ma sha Allah nga xamné vraiment yakar na né korok seigne omar dem na fa ba xam beureub ba muy beureub bu am solo bo xamné bijou bo xamné la ñu ko defal fi wa te ngej ku bëgg mburu mu bax wala restaurant wala débiterie wala pâtisserie wala glacier ak salle bo xamné vraiment bo amé sa mariage bo amé sa conférence lo am man nga ko fa defé muy beureup bo xamné suma ré beureup bu am solo waaw mu ngi nonu mu wara nek nak lo xamné néna len njambass du yakh seur bu ko tul yebbal mu ni nga xamné ñom ñoo di wa deux estranga ñu len di bégué wat bu baax di len ñaanal bégué beuté contane continuité di len ñaanal tawfiq ak li nga xamné mom moy jamm ju sax dak ci li nga xamné tay bisou la mu nek bisou bo xamné tay andi ngeen ko fi ci tengej wa tengej diko bégué bu baaxa baax mais élevage aussi diko bégué parce que tay demb bo fa démé grand omar dem na fa bék ak ñi nga xamné ñom ñoy tous les champions yi nga xamné ñu ngi ci biir élevage amé di bëggé wat wa ladum du monde bu baaxa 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 ba vraiment parce que à travers ladum du monde tay képp ko xamné yaangi ci bitim réew yaangi bëggé li nga xamné moy élevage néna len li ñu len défal tay mo modi ran li nga xamné mo modi foire à domicile nga tok sa kër tek sa taay di sétan télé ñu lay won lu ni mel di la wax né élevage dal neexul ba neexul way du ay fu mais am à ce moment précis ban bëgg té nga am grand amal yaangi ñak fi mu toll té xolal defo espoir ay suma ré bay neexul ba neexul liggéey suma ré bay ba la grand mo nuyu timan yalla sa jamm yag tima nga xamne ya gem na li meuna nek nga ñew ay ci soirée
suma re bayil mo nuyu Jibril Diaw borom tuwa won ñu koy nuyu borom tuwa won ci ma ñu koy nuyu ma sha Allah neena ma sha Allah xam nga ko mu dekk da am solo nuyu ki nga xamne moy pap demba dia nga xamne vraiment mom tamit neena ma sha Allah xar bi mom doyna war mu ngi nonu nak mbokk internet yi bala ñu ka muri nak na ngeen woné ne bëgg ngeen ñu muri ko bo len ko waxul nak xar bi ni lañ koy delowé kenn du ko gis ah tima neena ñu bayi ko nonu tima neena ñu bayi nonu ah comme buñu tidji grand joxol grand mu tontu tima non sa ay jël ba féré bala grand bi di jëlat joxol ni fop ben jani ñëw bezeri lo koko waaw ay jël khalifa ñu fa mom moy jantalu bezeri ñu lay nuyu di la ziar le play boy sa nekkine ci bezeri bi le play boy du la lacc xarmi de mais nekkine bezeri bi ak nekkina ki nga xamne moy seigne omar sen nekkina mom nu mu len jappé parce que taxaway yoy dafa am solo amna ño xamne dañuy jël nit rek jappé ko min daan liggéey mais amna ño xamné lay bolé ci famille bi nga xamné day melni ci famille nga bokk day melni alal ji sa alal la tay lan ngay wax ci lolu waaw contane rek ci grand bi ak grand cheikh deug la taxaway bi fi mom rafet na lol téné ñu comme ñu wara téé comme domam lañ ñu def deug la ñu andax mom timit andax mom di liggéey di xaar timit résultat ci Belgique bi deug la lolu rek lañ ñaan diga wax ni bu boña décourager deug la lepp lu mu suñu ci affaire bi dina ko am inshallah ñu ci ginaawam dal duñu bayyi tank bayiwul dal mu ngi nonu ala accu suma re neen amul bayyi la tank señ cheikh amar bayiwul ñom duñu bayyi di ay ndaw yi jambaat gën ko bëgg li nga xamné investir nako ma sha Allah nga xamné vraiment mu ngi nonu ay ci ñu continuer li nga xamné moy émission bi fi ci bezeri nu melane mais maodo jëlal ma li nek fi ci c'était sonacos ma sha Allah mo jëlal ma li dama bëgg bu démé wala gaay naan waxon nako mako waxat mu ratal bu baax ndax timané nañu mur ko ndax fa ñu jëm yombul ndax bo amé ay ci kam dama koy waxe sa su nek ya jome 203 lu le fang ken du ko jeex te walu ten bo gis ci pind balay yem il est le champion et il restera jamais à jamais le champion des champions mu di ki nga xamne tay mom lañu nekkal mu di TTM anena len gis ngeen ko dem na fi nga xamne mom moy fila fa la jëm mom lay wacc di wax ne gaay neena len ku ragal na nga daw ta xamne king baangi ñew legi nak damay dem ci ki nga xamne tay ji mom modi seigne omar mu wax ma fi mu tollu bi mu jakkalo xarmi gis xarmi ñu moko ki nga xamne mo ne nañ ko mur nu mu tuddu tima ne nañu dakh lakh ne nañ ko neub te dañ ko koy defal nak nañu ko neub ndax mo ñëk ma yegg nga ne bo amé galu ganu gëlem da nga yokku say buntu jeexna ma gëm nga ko mu ngi non ala jaaj modou ay jaaj modou ala jaaj modou jaaj modou jaaj fi mu ngi toy jaaj modou ma yegg nga ne ko am ganu gëlem da nga yokku say buntu wa lolu olof jaay wax de ma gëm nga ne fila 2022 mondu ay tiaxan champion bi taxaw suñu kanam du yom kan la ban champion CTM le CTM agno 2023 adel CTM man do jeri ni melan li motax bezeri ni melan bokku ni ñeuk inscrire fi la ndakay day wax ni nit mo ci nga jaay yu tim ni boko timone di nga xamne dañ ko mur sax pour bañ ñen ñi daw mané buñ ko mur li olam jaay di wax da moko deugal ci bezeri ni melan deugal parce que dañuy wax ni gumba bu la digge nañ sanante xeer amul lu la wa parce que bezeri ni melan bokku ni ñeuk inscrire fi la deugal donc mo lay won ni bezeri le bo xamanteni tay ji ni élevage la dum jotna bezeri ndumbelan deug la ndax propriétaire bi c'est un grand monsieur deug la nit ku généreux nit ku bax deug la jagn suñu présentation biñ done def deug la avant dafa wo khadim bamba deug la ne ñom jagn ñu mën ci toll nañ ñu wax ñu préparer ay agn kuy def lool rek wala na ci un homme généreux deug la donc tay bu man xawmo ni sax mom maire jeune mal adel bi passé deug la mom la ndaysan mo lay wone tay ji ni fila bi nañu xamni la nouvelle génération d'éleveurs deug la ay xar yo xamanteni ci kanam deug la ñi xamni élevage de cul fenn deug la rek la dem sa bop liggey deug la donc di ñaanal sama grand sama dom bay deug la Omar Diagne li nga xamanteni fa la jëm muy fila bi deug la yalla may ko fa ay ndam yu kawé jottam du ma ko ne ben ndam ay ndam la koy ñaanal ak seigne Omar ay ñaan koy ñaanal lu yaatu yalla mi maye mom daram tutul seigne Omar deug na ñaan gi ajé ko lu yaatu yaatu ma sha Allah ñoo jàng ñu leen nuyu bu baaxa baaxa eh grand frère ma ngi lay delo ziar waaw yeen mom générosité ci yeen la tambalé hein vraiment kenn dul natable sen générosité ak sen organisation ñu ñu leen ko monde bi yepp ngi koy wax ankal le monde élevage le dit hein fila bi engouement bi mu am hein budul won sen générosité ak sen professionnalisme mënul am bi engouement deug la man fila balé daw dama fa dem fekke final yi tout et tout c'est normal ren buma dul won yu trophée sax organisation bu mel non dama ko meus di
di rêver ay nit di ko porter bu la defal sama boye deug la je leur ai toujours dit que c'est possible que ay nit jog créer ben affaire deug la tu vois et vous l'avez superbement bien réussi deug la do tambalé waté ren bon suma dul won dem yobou xar sax dina participer parce que non la wara machallah deug la c'est grand mais CTM kan moko jur ban pedigree bi la bëgg nga wax ma CTM choro moy papam ak boyza choro bu setti jambe bi def 1m7 choro moy papam ak boyzal machallah xamna dina la may ben mbir ci sama experience ci sama xam xam boyzal mi ko jur bam ne puttu juddu cheikh tidiane mbay daf ma yonde mbota bi dama jagn duma def dara te duma la taggu lo wax ci xarmi man ko cheikh tidiane mbay mune ma man ko ki c'est du consanguinité magistrat ndax miss france mi ko jur damay wax ni issue glace Miss France momu nek domi Ramsès Akane magistrat mu nek ñaari xar yo xamanteni ño bokk bay ba nopi ñewat bokkat nday ndax Miss France mi nga xamanteni tay machallah mo jur boyzal Miss France momu domu Ramsès la Ramsès momu nek domu Cheikh Diop ak Kumba Kaolo momu nek domi kan nek domi Aïcha ak ki nga xamanteni moy boy sérère magistrat mi jur Miss France bokk Kumba Kaolo ben yaay kon mo lay wone tay ji ni bay boyzal momu nga xamanteni nek domi grand ran ñewat nekat domi magistrat mo lay wone yor mal bu extraordinaire yayam di choro momu nek ndanan kulli fadril kulli jur boy pullu ñew nek domi salum nek domi monstre nek domi flavia la baron ak ki nga xamanteni moy algor momu ñew nek kan taxawul fofu nek domi seynebu nek domi tyson direct ak diraym bokk ak jibi mi jur boy serer mi jur kumba gawlo mi nga xamanteni mo jur mais jagn man dama don defar lu ben bas sangare ma ngay wax ak mbay gisse don defar sama dama defar sama ben plan sama plan bo dama kay xoti non dama xoti plan bi bu xoti ñu tracer wat digir bi non bu xoti te bobu wala ma envoyer la ko corriger mo ko non vraiment tamma def li ben yow dala nek quelqu'un que j'estime beaucoup nga bëgguma ma xam ko benen bi moy mbay gisse mi mom bu créer la dum du monde and ak ñom coup de femme ak ñom suma rek li nek sama frère ay nek nit ñu bëgg liggéey kon tay buñ ma wowe amna sañu participer ci émission bi taral ko moy suma devoir donc tay ñun ñëp ben lañu man groupe la yoré ñor groupe ndax li ñuy def ni amana mën na wax ni bokku na ci pionniers yi nga xamanteni ño créer li kon suma gisé sama frère sama natango di def li man dama ñëw war lañ mëna dolel jappalé len yalla yalla doli barké defal la sutura bu baaxa baax sama gaay ba tax na prof merci beaucoup mais jagn xamna ni temps bi xatna bon comme je t'ai dit en privé vous organisez à Refesque lepp luñ mëna participer ci sunu comme ñofi dëkk on est disposé mais dañ lay ñaan rek yo tamet nga yegg ci sunu bergerie inshallah c'est la deuxième demande xamna temps bi xatna trop mais lolu mom ça nous fera énormément plaisir parce que inshallah grand wa dafa am ay pionniers c'est vrai que ñun par âge on est assez âgé peut-être mais si expérience on en a besoin te lima gis moy yak mbay gisse c'est une plateforme lutax mu am importance vous êtes généré dans vos idées dans li ngeen da ngeen di wax nit ñi lo xamne daf leen di amal ndireñ en bien n'est-ce pas te lolu lañ soxlo ñun on a ñun tamit bëgg nañ lolu bu ngeen fi yexé ngeen waxal nugo n'est-ce pas wa ñu leen gëreem bu baaxa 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 merci beaucoup jagn ba deg nga lima wax ci commencement bi waaw dama ne la ko am ganu geuleum da nga yokku say buntu deug la waaw wax nga ma man la yow ya organiser classico organiser ligue des champions def ko ci benn jour neena la bu beus ba dina melni ba ngor jaay mbami no pay du dem merci suma rek bu beus ba dina melni xepante asib deena bo beugé deug bo amulay bagn boy defar mbaxal da ngay dem mbaxlu pompiter deena no way ne ay ci suma rek mu ngi nonu ay ci nekk ci jam mais deglul wul dafa ndanga deglul ki nga xamne moy tima neena bayiko nonu ki nga xamne nak moy suñu sponsor bi muy bergerie duja élevage nga xamne vraiment mom neena ma sha Allah émission bi neexna ki nga xamne moy pap dembadia neena faites nous voir le champion à lever la couverture kon bok ki nga xamne moy modalité remporte neena il faut enlever le couverture nak mom nak lolou la wax fim nek nak tima neena du tima tinala neena du tima tinala neena nak ah mu ngi nonu nak legui nak ñoy xol ñu may ka gaay wala ñu bayiko ni
mbay dama bëgg sumal ko gaay ñu tekki ko ñu dindi ko ñu may len ko parce que timit neena la dara ngay oh oh ay ko gëna champion bi ayta mu ngi nonu CTM mu ngi nonu meilleur agneau 2023 de l'association Adel nga xamne vraiment mu ngi nak ci espoir nak di wadjal li nga xamne moy le grand foulard moy foire international de l'adum di am fi ci terrain de fan du 10 au 19 novembre inshallah rabbi dama ne ah soumaré ku baangi nonu ligue des champions neena la moy CTM war fa dem ah ñukay ñaanal yalla yalla motul yene seigne omar ban jey jengam mais fierté aduna yeb jakarlo CTM bi la laj nene nga muri xarmi waaw muri nañ ko dal mu ngi nonu ndax ngay joxol len plaisir waaw jox baye nañ len ko xar baangi nonu CTM ngi nonu appréciation bo len def waaw mu ngi ci def rek mu ngi dina ko gis inshallah rabbi inshallah rabbi waaw ñun dal ñu ngi ci tambali liggey deug la di ñaan rek yalla yegalen nok jamm deug la waaw on est là on est ouvert deug la ñu ngi xaar ñop bëgg nañ sétu ñop aussi deug la hein voilà voilà yalla yalla def jam amin wa ladum di mon nak hmm ndax den ni tecc sen émission bi wala det ah man nga tecc taxaway amna solo lol si askan wi jerejef surtout si élevage vraiment duñ jox ci di len encourager mënuma nak terminer bu fekké dama wara terminer man nga terminer si vous me le permettez hein n'est-ce pas bon parce que ouais j'ai une équipe Mohamed kay taxaw ni mom waaw ñi ñew ci bergerie bi lañ bok hein duñ fi jog waaw duñ fi jogé et may sa xamé mako may sa waaw n'est-ce pas bon fi dal famille lañ fi créer maguma len mag ñoom maassé ci lepp n'est-ce pas dañay wax fi dañay échanger li ci ëpp sax wax di cheikh moy décidé à la limite bon ñu ngi sant ñëpp di len gërëm di encourager bép xalé hein bu wara dugg ci ay activité mu ñëw dugg soit mu dugg ci élevage wala mu japp ci ligéyam ñun xeyna suñu wal du ni wéyna mais ñu ngi jappalé xalé yi hein waaw on incite les jeunes ñu am occupation cheikh face lu dëkk chaque jour day tal scooteram xaarul carburant xaarul dal il est tout le temps là Moustapha mo fi nek ak Khalifa n'est-ce pas Khalifa la même chose tu vois xalé yoy lo xamné mënuma di la ñak gërem parce que ay xalé yu bax lan djub surtout lolu xalé yi dañ djub nexa ligéyal quoi donc ñu ngi ñaan yalla rek émission bi liñ ci doon sak moy émission bu jaar yoon bu jaaré yoon ci suñu borom la hein bu jaarul yoon tamit ñu ngi excuser wu prochainement ñu défaré wat voilà on se donne rendez-vous prochainement fi la cheikh mu ngi non ay cheikh waaw grand bi dé tegn ko ba paré mom di remercier ñepp di balu ak wa koñ bi di wax né la dum di monde wax deug yaa sen taxaway rafet na ma sha Allah allez content nañ lol ay ca bu ngi nonu ndaysan vraiment l'émission commence à tirer à sa fin nga xamné vraiment ñu ngi ci daj depp gi taxaw ki nga xamné vraiment muy CTM mu ngi nonu nga xamné vraiment di meilleur agneau 2023 di grand salon de l'adel nga xamné nak vraiment stay mu ngi ci âge espoiram ñu koy ñaanal dara bañ ko galankor du foxo du tawat dara du ko jot inshallah ba yalla agalé ko ci fila bi nga xamné ñum fa jëm di 10 au 19 novembre fi ci terrain defat inshallah ñi ñaan bergerie numelane yeneem tew foar ba yalla motaliko lepp ñu fekk ko ci jamm sumaré mu ngi nonu di bëggewat mbokku auditeur yi nga xamné yeena ngi doon sétane la dum di monde ci plateforme yépp ñu ngi leen di bëggewat di leen contané di leen ñaanal yalla vraiment mbay ngi nonu xamna né internet yi bayiwuñu ko ndax émission bi mo doy war ba nga xamné dañu contane ndaysan depuis ñi nekk Paris Italie Espagne ño xamanté ñi ngi suivre bañ fi nekké di leen nak dañuy joom parce que ñom ñepp ci mujjé la mujjé wax muy kan Andy Dien, hein? Merci à toute l'équipe L'Arme du Monde. On est vraiment content de la part depuis Milano. Parce que commentaire, nous avons dit que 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 n
inshallah voilà mbok yi mbok internet yi gis ngeen li moy li nga xamné waxon na len ko au début dañu dikkon rek pour fatkene dik dekkal banex ci bëpp xol bo xamné mu ngi safo li nga xamné modi élevage mo tax tay ñu dukk fi nga xamné mom modi ndumbelane pour gennal len li nga xamné moy sujet yi fi nek genn nañu agnon agnel gennal len li nga xamné mom modi jeune mal espoir pour ngeen contane waye nak gaay di wax né comme li wax grand bi wax légui rek lepp lu fi jup na ngeen xamné ci suñu borom la lu fi deug nga xamné ci ñun na parce que néna la doma adama matul modi nak lo xamné sama ay kaddu la néna len sa suñé suma jéxal damay bëgg ngeen xamné ci ciowli bari bari fruit man nañu bari waye néw du ci bok waye lolou duma ko wax lo sama grand ndax sama xarit la di wax né berger bi ñu nek berger ñepp la néna len len né kenn ku ci nek ci ñun da ciané ci lu bax ndax grand bi ci lolou lay dox may bëggé waat ki nga xamné moy kodi mu fama mi nga xamné néna len sa suñé fuma pikiro mu nané fay dom mais le jeune petit de talent un jeune qui a du maîtrise ci li nga xamné moy walu caméra amu di ki nga xamné mom modi maudo di ki nga xamné mom la dipé le génie bi nga xamné moy le génie ci bir image amu di maudo ma ngi koy contane bu baax baax muy maudo pro mais aussi di bégué ki nga xamné mom modi mbay gissé muy le gissé mabo des éleveurs le gissé mabo ñi nga xamné moy communication teur yi parce que djagne modo aussi dama koy bégué wat bu baax di wax né fi ma né fi ñu né à l'instant précis à l'instant que je suis damay bégué wat ñepp waye nak borom kër gi néna mu ngi bégué wa kër gi wa ndax borom kër gi néna bu démé da té bégéwul wa kër gi man na baña dugg ci kër gi kon borom kër gi mu ngi bégué di soxna doomi soxna yi ak famille bi yow soxna yi voilà parce que voilà des fois ils ont besoin de toi yang ci xaré hein des fois ñu ngok dal ñom la wa ñom la waaw ñom la ñoy togg ak ñoy recevoir ñep tout et tout luma jaaxal voilà damay la ginaari ku ko roof ak xawma ndax roof nañ ko mder on a bien mangé mais ra ñu ngi sante soxnaay bu baaxa baaxa baax xam nga soxna ci limay ñor am na non voilà barke yu may baam xam nga lamay bëgge mais sama ko bëgg tay gañu na may gisé dafa top ci bi ay te gaay bu ñu doon c'est ça la du monde ci la grand cap foré ñu xam na ñun ñep ñoko bok doomu pa bi num tuddu serigne bay suñu serigne bi ñu ngi la siar bu baaxa baax goro bi jaari jaari mam ara borom poroxam yow ñu ngi lay bëggé waat bu baaxa baax c'est saladum de monde day ami jañ mais naati dama koy nuyu sama xarit la mais lakal na ma sonal na ma naati moy défer affaire ci da non dafa ma sonal fataay mo koy défer ton yi mo koy suma duggé ci whatsapp bi yoy xol ak correction suma dugg mu ne man gennal demal teddi ay ca bëggé waat nañu ñëpp contane nañu ñëpp rendez-vous ci benen numéro ak ladum de monde jaajeuf.